léegi nag daa am soññee gu ma fi waxoon léegi góor ñi nañ jéem a takki soxna ndax ñàkk takk soxna day jur ak mooy yàlla day jur ak perte temps ci xalaat ay jigéen te perte temps di téléphoné ay jigéen yu kenn xamul te boo amee soxna su la leew nga ñëw ci kër gi yu bëri da la koy wàccee. ñenn ñi dañoo ragal ñenn ñi wàllum xaalis la ñuy xalaat ay suma ko takkee yoruma lii yoruma laa yàllaay indi yi ci des da ngaa judd indiwoo fi dara tubéy sax indiwoo ko fi. looy programme doo nekk ab jullit bàyyee sa bopp suñ borom yàlla. bëgg naa nga soñña jul ak ñi nga xam ne dañuy bay tooli jàmbur yi te amuñ ci ndigal yàlla fasaguñ sëy yi ñu yóbbu nit ñi ay Maroc di leen muuraake ba ay gone di ci bàyyeekoo di ci feeñ ay tuut tànk di ci judd loolu ñaaw na tamit ba dem tooli jàmbur yi ngeen di dugg. waaw maanaam day tuuti soññ gaay xam nga l'islam boo gisee li tax mu organiser sëy bi ci njëkk mooy góor ak jigéen faaw kenn ku ci nekk accompagner sa morom ci li la yàlla cërale parce que góor am na rôle bu ko yàlla suyaloo te rôle boobee lay jëmale ci jigéen la manque ci jigéen nga mën a mat jigéen tamit am na rôle bu koy yàlla suyaloo rôle boobee lay jëmale ci góor la manque ci góor mën a mat kon su boobaa nag baatu mottalante gi ñuy wax day daal di dugg si mottalante googu nga xam ne moo war a am seen diggante xam nga yàlla bi ba demee ci alxuraan bi suñu borom ne góor ñi ñoo war a taxaw jigéen ñi ci li nga xam ne mooy ngëneel gi yàlla def beneen bi ci toppaat mooy li leen yàlla jox ñu war koo financé ci jigéen ñi arrijaalu qawwaamuna ala nisaai bima faddala allahu baadahum ala baad wa bima anfaqu min amwalihim fa saalihaatu ba ila axiri waaye gis nga ni suñ borom bi mu noppee ci lool rek wa bima anfaqu min amwalihim mooy taxawaay bi góor war a am ngir yor jigéen yorin wu rafet toppatoo ko ci kodday ci lekkam ci naanam waaye ci dëkkinam mu noppi ci loolu nag daal di ñëw ci jigéen ñi nag fa saalihaatu qaanitaatun xaafisaatun lil xaybi maa xafisallaa loolu daan nay tekk rek ni jigéen baax rek moo ko jig doon jaamakatub yàlla rek nekk ab jullit moo ko jig waaye xaafisaatun loolu tamit daan nay tekk rek ni jigéen kon borom këram fekke ñàkk fekke dafa war a nekk ku sàmm ni góor waree nekk maanaam warian jigéen noonu la waree nekk warian rax ci dolli suñu borom dem ba ci biir mu ni bu ngeen demee ba ragal nag wallati taxaafuna nushuzahunna fa'izuhunna bu ngeen yoree soxna dem ba gis ni am na yu commencé am na yu ngeen di tiit ci moom di ko jaaxale ci moom su boobaa nag fa'izuhunna na ngeen leen waar fi may bëgg a dugg sax amaana niveau tam bi yëggagut foofa waaye lu njëkkali rek mooy li nga xam ne moo jàkkaarloo woon ak li nga wax mooy lan mooy góor ñi yitte ji ñu war a def ci fexe ba gis jigéen def mébét mi leen lislaam sant muy labat ko takk ko ci farata si yàlla ak sunna su Muhammad waaye nag yor ko yorin wa gën a taaru ci yorin yi nga xam ne boo ko indee bu sa kër doo ko xatal wala tudaaruhunna li tudayyiqu alayhinna wa askinuhunna min haysu sakantum min wujdikum ba noppi nga war leen a dëkkal fa nga dëkk waaye doo leen indi ba sa biir kër di leen maltraité di leen xatal di leen sonal jigéen boo ko takkee dafa am lu yàlla bëgg sa digganteeg moom mooy na nga ko yërëm te yiir ko te jàppale ko te sutural ko noonu la góor di yori jigéen moo tax Sëñ Tuubaa ne woon ñëw leen ma dénk leen ni ñuy yori jigéen balaa ngeen a yor jigéen Mame Diarra am wil ma appel bi nee ko damaa jàpp ñëw leen ma dénk leen ni ñuy yore jigéen balaa ngeen a yor jigéen daan ne ñoom day dafa am ñeent jikko yu leen yàlla moo ñaale ba tax ñeexu ñoo saytu waaye da ngeen leen di jàppe gone ko am taxawaay daan ni yéen góor ñi itam am na ñeent jikko yu ngeen war a yore ba tax ngeen mën leen a yor daa di laajte daan ni ana yeen ñeent jikko lañ yor ba tax neexu ñoo saytu ñu ni tekk xamuñ ko de xanaa nga dimbali ñu ci mu ni leen dañ lay tooñ njëkk laa mer duñ la gërëm duñ la yërëm
daan ni yow ku góor ki nag danga koy manal di ko muñal di jëllale tey jéggale ndax da lay wóor ni li nga def ci ndaw si ba jot ca càmmeñam la ca kër ga fukk yu toll noonee soo ko defoon ci moom du tax nga jot ci ku góor ki waaw li nga def ci ndaw si ba jot ca càmmeñam la ca kër ga mooy Ibra Fatim yi lim financé ba jot ci mama Rabi Ibra Fatim yi bu ko defoon ca fereeram ba nekk ca kër ga du tax mu jot ca Allahu akbar daan ni kon manqué tax ñu jox la ko daa ciy teg ni duñ seeni jaami yàlla lañ comme yéen bàyyi leen kuñ ci jox jigéen nga jàpp ni sang nga moom mooy jaam wala buur nga muy jaam dañoo bëgg ngeen ànd ci jaamu yàlla lépp loo leen di digal ci lu baax nañ la cay fekk lépp loo leen di tere ci luy bon buñ la ca fekk daal di wax ne lu mu la tooñ day lu mu rëy rëy war nga koo mën a buñ ndax tooñ nga sa borom tooñ bu gën a rëy boobee teewul mu jéggal la cey Sëñ Tuubaa muy ndénkaan lu am solo loo xam ne sëñ bi dénkaane woon na ko te ca yéen Jolof lu jiitu muy ñëw jaarim waaye ci dénkaanam yooyu am na ci benn bis mu toog jàkkaarloog jigéen ñi ak góor ñi teg leneen li ñu toppaat te nekk lu am solo loo xam ne wares na koo bàyyi xel mooy yonente bi salaay sallam dafa wane ni maanaam mastafaadal muminu baada taqwallahi xayran lahu min zawjatin saaliha Allahu akbar gannaaw ragal yàlla jullit bi waaw ginnaaw bu ragalee yàlla li gën ci moom mooy mu am soxna su baax soxna soo xam ne saa yoo ko ne jàkk xool ko da ngay kontaan lan moo tax ngay kontaan mooy da ngay fekk ci moom jikko yi jigéenub jullit ni jigéenub jullit war a mel da nga koy fekk ci moom da ngay fekk ci moom maanaam jigéenub jullit niñ ko tàggatee mu war koo nekke ak borom këram ci ay teggin ci ak nangu ci jikko ju rafet waaye ci xam nga jigéen fi ne mën naa am ful la fépp waaye na lewet ci borom këram te nangoo ñàkk jom ci kanamam te xam ni jigéen gu la gën a ñàkk jom ci kanamu borom këram moo la dàqa def résultat ci li ñuy tuddee sëy mooy jigéen day nangoo ñàkk jom kon ci kanamu borom këram mooy lépp lu la tere bàyyil bu fekkee lu yàlla tere la tam war la ko tere sañ ko lépp lum la digal bu doonee lu yàlla gërëm defal cey lépp loo xam ne yaa nga ciy dugg baa nga koy bëgg a def mu nekk sa bëgg-bëggu bopp cër bi ko yàlla jox ci sa jëmm ji nanga ko delloo mooy bul def te yëgut bul wax te yëgut bul décider te yëgut naga ci am digalam am ci accordam doog a def parce que góor nag bokk na ci lim gën a bañ mooy nga xañ ko kàddoom nga xañ ko baatam nga xañ ko kilifteef gi nga xam ne moom la am ci yow loolu kay désormais nga ko nekkatul góor bu boobaa ma ngoog faaw nag da ngay xam ne yow jigéen dañ laa yilif waaye yow góor itam faaw nga xam ne yow dañ laa digal nga mat kilifa faaw nga xam ne itam dangaa war a yore jigéen gi ci yërmande faaw nga xam ne itam dangaa war a yor jigéen gi ci ak dal ci xel ci ak nite waaye waroo koo yore ci xët-xët wala fitna parce que yonente bi salaay ay duma sa morom defal lii mbaama fase la ay nangam danaa la wan ne duma sa morom yooyu noonu xam nga yonente bi salaay sallam bam ne ki gën ci yéen mooy ki gën ci ay soxnaam wa ana xayrukum ndax xayrukum li ahli parce que man maa leen gën ndax maa gën ci samay soxna kon góor dafa war a am yërmaane ci soxnaam parce que lan nisaaukum harsun lakum faatu harshakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum nga demaat feneen mu wan leen ne hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna bi may door waxtaane sànq dama laa waxoon ne la góor dafa am rôle bu ko yàlla di suyaloo ci kaw suuf jigéen am rôle bu ko yàlla di suyaloo ci kaw suuf ñoom ñaar nag kenn ku ci nekk boo suyee rôle ba nga war a suyee la manque ci sa morom day daal di mat
parce que rôle bi Ibra Faty du suyee mooy tax Mama Rabia mat waaye rôle bi Mama Rabia du suyee mooy tax Ibra Faty mat. kon soxna su baax mi ngi noonu soxna su baax li tax boo ko xoolee kontaan kon mooy critères yooyu ngay gis ci moom àndin wu rafet woo muy ànd ak yow parce que nag ni yàlla bëggee góor ni yàlla bëggee jigéen tamit ànd ak borom këram àndin wu rafet ci njëkk noonu la ko yàlla digalee góor. est-ce que. wa aashiruhunna bil ma'ruf. kon foofu suñ borom mi ngi wax ak góor ñi na ngeen ànd ak ñoom ci njëkk na ngeen ànd ak ñoom ci teraanga te sëy moom nawlonte la teralante la jiwante mbaax la waaw làqante sutura la waaye sëy du toroxalante du jaayante maa la gën a tàng maa la gën a nangam donte léegoo léeg nag moom ñaari way dencante waxi suuf du ñàkk seen biir. waaye nag bu amee bu mu doon luy yàq na doon luy jurug defar mooy na ci kenn ku nekk xamee li nga ci war a xam ba xam fi ngay teg sa tànk. man nag sëñ bi damaa gis ay jigéen ñoo xam ne nii bu ñu amee jafe-jafe dañuy dem ci live kat yu mag yi naan leen sama jëkkër def na ma nii def naa ko nii wax na ma lii wax naa ko lii wala ñu taalal ko live wax ko musiba mu rëy génn ay photo génn ay cër génn yu doy waar wala ñu génn ay xuloo maanaam yooyu nag war na maanaam ñàkk sutura googu lan la mën a faj. maanaam par exemple boo ko defee pare ban résultat nga ciy xaar maanaam tey sama jëkkër def na lii dama koy génn ci mbedd mi wan ko waa àdduna boo paree te léegi nit ñi dañ koy def bànneex daal di wax yu kéemaane. loolu jaaxal na ma trop. xam nga sëñ Xalil. faaw ñu xam ni sëy li ma waxoon sànq ci lay dellu si waat mooy sutura la. yàlla da koo bañ ba ni bokk na ci samay kawtéef. mooy yéen góor ñi maa leen sàkkal ay soxna yu bàyyikoo ci seen jëmm yi wa min ayaatihi an xalaqa lakum min anfusikum aswaajan li taskunu ilayha waaye nag wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma waa léegi lan moo tax yàlla sàkk ay soxna ñun sàkkal ñu ay soxna ñun góor ñi mooy ñu cay dalloo soxna yi ay dallukaay lañ ay noppaliku kaay lañ ab noppaliku kaay nag dafa war a yaatu mën a dalale mën a dalalum xel mën a féexal xol mën a seral xol sa borom kër mën naa nekk ci jafe-jafe ñëw ni la jàkk rek xool la rek fàtte ni nekk na ci jafe-jafe allahu akbar mun la jàkk rek seen bëri ñeentoo rek mu fàtte naqaram bari na problème yooyu gis góor la jàpp seen bëri ñeentoo rek mu fàtte naqaram dëgg la de góor ñi am na ci ñu bari ñoo xam ne tey jii buñ liggéeyee ba wàcc duñ tala jaar seen kër baa duñ fa tala yegg ana lan moo ko waral mooy la ñuy fekk ji stress ba coow la stress ba ñuy fekk ji parce que ñoom dañoo am naqar am coona léegi buñ dikkee ci kër gi nag nga war leen a teggil coono boobee ak naqar boobee ak xat-xat yooyee nga dolli leen ko loola nekkatoo ab daluwaay nekkatoo ab dallukaay nekkatoo ab féexlukaay nekkatoo ab teggikatub coona ab yokkatub coona nga yow kon nag boo dikkee ci hikmatu ziwaaj fil islam maanaam hikma bi tax suñu borom sëy nga maam daganal sëy nga xam ni programme yàlla la nizaamun ilahi la yàlla programme ko ngir lan ngir sàmm askanu doomu aadama yi ngir fekk nit ñi waaye jaarale ko ci aw yoon nag ngir sàmm société bi ci jikko yu yàqu yi ngir saxal yërmande saxal dal saxal ak jàppalante moom sëy waaye ngir lan ngir sàmm doomu aadama bi mu ngir fekk ko ba mu bañ a tàmbi ci lu araam waaye ngir lan ngir sàmm askan yi parce que nag sëy moom bu amul rek ruurub tool bari ruurub tool su baree nañ bàyyi xel ni su boobaa askan dootul sàmmooti ngir tël dootul sàmmooti kon ala kulli xaal munta ñàkk suñ borom def xekma bi nag mooy nit ki moom na des continuer di nekk nit waaye jaare ko ci organisation nag bi nga xam ne mooy abara nisaamin shar'i nga xam ne yedd mën a xuquqal atfal wa yaxfadu ansaabahum day mën a sàmm askan yi
nit ñi kenn ku nekk mën a xam fi ngay teg sa tànk moo tax yàlla araamal njaalo daal di daganal sëy yow mi sëy sa borom kër am jafe-jafe xoolal noo ko lijjantee seere ko yow ak moom ci sutura parce que nag sëy sutura la waaye yoonu life nekku ci yoo parce que sax suñu bafaati bu fekkoon sax dañoo ñëw ba ci borom xam-xamul islam buy waxtaan ci panel comme ko mel ni yow mii ñu dikk diis la seen jafe-jafe wax la xat-xat yi nekkee ak coono yi nekkee luñ ci jublu mooy solution lañ soxla parce que dañoo jaaxle ci seen bopp ba amatuñ solution ñu jàpp ne yow sa xalaat ak sa gàggante ak sa laddanti mën naa indi solution bañ mën a muñ nga maanaam nga teg leen ci yoon woo xam ne lu sëy bi metti metti danañ muñ wala jafe-jafe bi tax maanaam ñu wëlbatiku dakk jafe-jafe bi tax maanaam ñu wëlbatiku lool dakk bañ xam niñ koy seeree mën a toog ci seen sëy bu rafet ta yàlla tax bu fekkoon ñu mel noonu la sax da koy jar waaye da ngay dem ci koo xam ne ak sànganeer la jëmut fenn di woote woo ne moom mooy conseil ndaw ñi ak jeunes yi di leen jëmale fi gën ci ñoom nga dem jël sa problème mu àdduna yëpp yulli ko te kookee doo mas a gis mu wax la problème mu yaayam wala problème mu baayam wala problème mu soxnaam wala problème mu kenn boo dikkee ba agsi ci kooku nga di ko wax sa jafe-jafe boo ko yëgee ak boo ko yëgut doo nit wa in xiftum shiqaaqa baynihima fabxasu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yurida islaahan yuwaffiqi llahu baynahuma allahu akbar suñ demee ba ragal ak ŋaayoo am ci diggante ñaari way dencante yi nañ dem ca mbokki ku góor ka ak mbokki ku jigéen ka fu ci nekk ñu tànn fa koo xam ne borom xel mu rafet lay doon ku am xikma lay doon waaye ku maanu tamante mbiri ci yoon lay doon nga xam ne du parparloo bu dikkee day xool fi dëgg féete mu féete fa moo tax yàlla jëfandikoo xàkkam nga xam ne boo dikkee ci suñu loxatul asriya bii ñuy làkk sax muy arab da ngay gis ne xàkkam fu ñu ko jëfandikoo mooy arbitre bi taxaw di arbitre war a teg mbiri ci yoon ku xarañ te xam li muy def nga xam ne dafay am sagesse kooku mooy ñëw toog waxtaan tempérer mbir yi ñu xool nu jàmm di amee ba déggoo mën a amaat jàmm ni ñooy la ilaha illallah est-ce que suñ borom daal ni ñaar ñu mel noonu nag fuñ dajee fuñ demee ci famille ku góor ki ak famille ku jigéen ki xëcc fa ñaar ñu mel nii suñ maam yàlla dafa xarañ yàlla dañi ñooñu fuñ bëggee defar ñaar ñooñu fuñ taxawee ngir mu defaru in yurida islaahan gis nga buñ nammee yéwénal buñ nammee mbir mi defaru yuwaffiqillahu baynahuma yàlla mooy def tawfiq seen diggante mooy faaw danañ bokki xalaat ci liy tax sëy bii mën a baaxaat déggoo am jàmm am xam nga foofu xam nga am na lu fi suñ borom jàngale nag am na ñoo xam ne ni ndeke dañuy ñëw ci diggante waaye bëgguñ mu yéwén dañuy ñëw di xambu naan ko yow kii dama am sa nawle la rek bu ko faale bu la defee un def ko deux bu ne la nii nee ko naa nga xam ne kooku moom buñ ko bàyyee boo moytu diggante boobu fa lay tasaaro waaw xam nga fi mu ne sëy bu fekkee da ngaa xaw a naqari deret ba xaw a mel ni jigéenu sekkeen yi sama sœur yi ci bind faal maa ko yëgal bu leen ko wàcce xam nga fi ne sëy bu fekkee da ngaa xaw a naqari deret xam nga nit dana naqari deret te fekk ak dëggoo koy yóbbe nit dana naqari deret jëlal kii alxuraan sunna mooy Abdou Hakim waaw ak ki bind faal léegi yéeg soxna kii la maa ko yéegal bu leen ko wàcce waat xam naa dañoo xamut kontam anam sax ki bind kan nga bismillah sëñ bi xam nga sëy moom maanaam ñi ko yàlla tabaxe yuwaffiqillahu baynahuma ndax inna laa kaana aliman xabira léegi delluwaatal ci beneen aaya wa in yatafarraqa yugni llahu kullam min saatihi maanaam dikkal rek ci foofu sax bokkul ci biir wax ji ndax loolu moom beneen kii lay doon walan tastati'u an ta'dilu bayna nisaa yi loolu bokkul ci wax ji loola beneen domaine lay doon waaye da ngay ñëw ci li ci tege
wa in tuslihu wa tattaqu fa inna allaha kaana xafuran rahima. allahu akbar. yéen ñaar ñi nga xam ni yéen a ànd di sëy doon ay way dencante bu ngeen fexee ba kenn ku nekk di defar, tuslihu, kenn ku nekk di baaxal, kenn ku nekk di yéwénal, nga xam ne yow doo fas yéene li yàq seen diggante bàyyi ko ci yow. par exemple man mii liy yàq diggante bi du bàyyi koo ci man, waaye liy yàq diggante bi du bàyyi koo ci kële. par exemple loolu boo xasee ba am, yàlla mën na leen a dimbali, ànd bi dana yéwén, dana jag. cey xoolal loolu rek. bu boobaa ragal yàlla day dugg si, ndax lan? watattaqu watattaqu bu xasee ba am, ku góor ki moom lépp lu ko war ci digganteem ak soxnaam, parce que na bàyyi xel ne àq yum ko amel la, bu ko faatuwaalee bu ko baalut da koy sonal ëllëg, da koy poñe. ma ngoog su boobaa dana fexe ba àq jim amel soxnaam dana ci góorgóorlu kéem tolluwaay kattanam matale ko. moom ku jigéen gi itam watattaqu dana fexe ba li ko war ci digganteem ak borom këram mu matale ko, dana ko sàmmal alalam. ndax lan? wal mar'atu raa'iyatun fi bayti zawjiha, ci hadiisu kullukum raa'in. jigéen ab sàmm la, responsable la ci kër borom këram, waaye ci alali borom këram, waaye yëmut foofa de, mu sàmmal la jëmmam ji. surtout loolu jamono ji. waaw su boobaa nag kon watattaqu gi day daal di dugg si, mooy yéen ñaar da ngeen di bàyyi xel yàlla. kon su boobaa yéen ñaar da ngeen di bàyyi xel yàlla, da ngeen di am jom. jom jooju nag moo leen di yóbbee kenn ku ci nekk nag suy rôle bi ko war. moo tax nag Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam digganteem ak Xadijatu jagoon. allahu akbar, soxna su tedd sax. moo tax digganteem ak soxna Aysa jagoon. moo tax digganteem ak Xafsatu jagoon. Ummu Salama ila Zawdatu bintu Samaa doon ko koy toppee ba soxna yi mat. Zeynab. lii moo taxoon diggante sëriñ bu tedd ba muy sëñ Maamoor Anta Sali ak sunu maam ju baax ja soxna Jaariyatullah jagoon. ak soxna maam Anta Njaay. ak soxna maam Anta Njaay. lii moo taxoon maam Faa Faddo Wele. ak sëñ Ousmane Si. ak sëñ Ousmane Si suñu maam ju baax jooji lii moo taxoon seen diggante jagoon. allahu akbar. lii moo taxoon soxna Asu Jànqar ak maam Ablaye Ñas seen diggante jagoon. kon loolu lu mat a bàyyi xel la. watattaqu. imaginel Cheikh Ibrahima Fati. imaginel maanaam jigéen ak ni ko yàlla binde nga xam ni lu jigéen baax dafa am jikko yoo xam ne dañ koo bokkule. naturel. mooy dañoo yor ñaari mbuus gu bënn ak gu bënnut. oxooy foofu baax na duggal foofu. mbuus gu bënn ak gu bënnut. mbuus gu bënn gi lépp loo leen defal ci teraanga. foofee lañ koy sot. muy juree ko di dem. borom mbuus gu bënn gi déglu borom mbuus gu yàqu gi déglu liñ lay wax fii. mbuus gu bënn googi lu baax loo leen defal ak lu mën a doon ca lañ koy def. léegi nag mbuus gu baax gi nga xam ne nag dara du ci tuuru, mbuus googee la ñuy jël nag. waxuma sax nga def lu bon de, waaye li nga xam ne da nga koo def muy dëgg sax, même dëgg la de, waaye neexut ci seen xol sax. loolu baatin la li ngay wax nii ma gis nga am na ñoo xam bu ñu la meree damay wax nii rek kenn moomu ko. la nga defoon ñaari weer yëpp la ñuy boole maanaam moom lañ lay àtte tey maanaam du erreur bi nga def tey de, erreur bi nga def tey démb barkaat démb ba premier jour dañ koy dajale teg ko sa kanam nga xam ne yow par force da ngay tëdd moom pen bi li nga wax gi yéeme. xam nga fii boo àggee ci sa mbokki wala dañ naan la jigéen dafa am mbuus gu baax ak mbuus gu bon, man nag dama ko wodd moo tax ma ni mbuus gu bënn gi ak mbuus gu bënnul gi. voilà. léegi nag ñaari mbuus yooyu si Ibrahima. soo leen boolee gu baaxut gi lu baax loo def sot nañ ko fa, mooy dañuy fexe ba lu baax li nga leen defal ñu fàtte ko. fi mu ne jigéen lu baax li nga ko defal démb fàtte na ko,
li teew tey lay lijjanti ba noppi di séentu lu ñëwagut. li nga ko dig mu yàkkamte ko. li nga ko dig da koy yàkkamti mooy di séentu lu ñëwagut. loolu nag moo leen yóbbee mën a fàtte lu baax ba noppi te duñ fàtte loo xam ni lu baaxut la déedéet sax maanaam yow même li nga def mën naa nekk dëgg de tegu ci yoon te bu xasee nekk dëgg tegu ci yoon lu baax la waaye ñàkk gi muy ñàkk a neex ci ñoom dañ koy firee lu bon. buñ ko xasee ba firee lu bon nag dañ koy dugal ci seen mbuus gu baax ga. gu bënn ga. léegi nag bu coow dikkee bañ mer rek ni la musuma defal dara. musuma am jàmm ba ma dalee sëy ci yow ba léegi. ban nekk chaque jour maa ngi sonn xola di la fàttali boo sonnee sa tànk yi ñu lay raxasal di la fàttali massage yu neex yi ñu lay defal di la fàttali ginaar yu baax yi ñu lay njoñal di la ko leel di la fàttali damp yu neex yi ñu lay damp ci kawlal bi di la fàttali yu baax yi ñu lay defal waaye ñoom day fàttewuñ liñ def de ci lu baax waaye yow lu baax li nga def ñoom fàtte nañ ko. maanaam ba yàlla di wax fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin ndek jigéen ñi ñoo jëfee aaya boobu ak ñoo mën a fàttali waate ñoo mën a fàttali waate dëgg soxna Fall waaw dañoo mën a fàttali waate donc kay xam naa ne dañoo mën a fàttali waate te buñ lay fàttali duñ la fàttali góor dafa am benn góor yàlla boo xam ne dafa amoon soxna nekk góor yàlla waaye soxna si munta nangu ni borom këram gi góor yàlla la. waaw nitu yàlla. waaye nag bu soxna yëpp nag am na soxna yoo xam ne moom lu mën a xew dañuy nangu. waaye problème bi nag mooy dañoo raar. dañoo raar te buñ meree sax duñ nangooti. yeex na léegi benn bis borom kër gi daal koy wax ne ko génn na sama garam bu weex bi ci biir mu génnal ko mu sol ko. avant soxna si dem marché mu jiitu ko ci marché bi nekk ci kaw jaww ji nii. moom borom kër gi. def kéemtaan. waa marché bi yëpp di ko yéemu moom soxna si mu yéemu waale ko taxamul ni borom këram la. est-ce que. laata muy dellu si te kër gay dem marché borom kër gi jiitu ko fan daa di summi garam bi sànni ko ca kaw dal ba toog noonu ci suuf. mu ne ko di jaay da ngay bari luy karaama di jaay wilaaya gis naa ku la ëpp wilaaya tey. seetal loolu. mu ne ko kooku kan la war a doon waay. mu ne ko di jaay kooku ba may dem marché laaw ko seen mu ne ci kaw jaww ja waaye di jaay kooku góor yàlla la kooku moom wëlli bi la moom. allahu akbar. di jaay ne ko lu mu soloon mu ne ko garaam bu weex mu ne ko jottali ma garaam bu weex boobu ci biir mu génn ko xool gis muy moom mu fàtte ni moo ko joxoon garaam bu weex bi mu sol mu door a fàttali ko xel mi doog a dikk mu ne ko moo tax nga desee kawe moo tax daa mel dese nga fa nga nekkoon daa desee kawe loolu. yow xamee ne jëkkër jële mu commencé koo dingat. waaw daan ko fa nga nekkoon daa desee kawe seetal loolu rek. boo tax kon jigéen moom mi ngi noonu waaye góor yi itam sëñ Ibrahima. ma fexe ba ki ko yàlla booleel mu nekk première soxnaam. waaw. su jamono neexee ba mu bëgg a dolli. na fàttaliku nii ba dara du dara. moo kii la woon. mu gore. même bu demee ba amum ñetteel wala ñeenteel wala kum mën a doon koo xam ne sax amaana xol bi parce que léeg-léeg góor mën naa takk première deuxième troisième yàlla natt ko aaw bi mu njëkk a takk la gën a bëgg ci soxnaam. ba noppi nag mu nekk góor gu ràññee fexe ba cër bi mu am mu delloo ko. bañ a baadoo la. waaw mooy maanu na ci ay soxnaam maanu fi ne yàlla waxul ñu yemale dem maanu la wax maanu ak yemale duñ benn. balaa nga koo mën a xam ñaareel bi ma war a takkal soxna jaar mii ci misaal tey. maa ngi daw. ñëw soxna jaara di sol 4 mètres moom sama ñaareel bi ma war a takk ëllëg di sol maanaam 3 mètres. ma fexe ba tolloo leen. waaw nga bëgg a jëndal ko ne 4 mètres. waaw ma bëgg a jëndal ko ne 4 mètres ma war a boog ma dem di ñawi ñawal ki ñëw 4 mètres ñawal ki ñëw 3 mètres xool. nga xam ne kii moom bu ko solee ab bàyyilaat lay doon ci moom day yëmbax. boobaa ci ngay xam ne yàlla waxul ñu yemale maanu la wax maanu. ku nekk lam yellool nga jox ko. moo tax boo demee ci téere fiqh dañ naan la asharifatu bi qadri sharafiha wa daniyatu. tedd nga daal ci kéem tedd nga waaye suufe ci kéem suufe ga rek.
waaw bu dee jigéen joo xam ne sharifa la noobul la na nga ko yore ni ñuy yore noobul bu dee jigéen goo xam ne nag xëy na ca àll ba la nekk for ndéef la xam taxan matt xeet yu mel noonu yu baree bari yoo xam ne nituk taax yi ñoo ko miin moom miinu ko moom it na nga ko yore na yella ci moom. waaw xam nga boo jëlee ab cuisinière kat fa jox ko kooku te mu lakk boppam. waaw kay. da nga koy defal formation ba mu kii ay bu mokkalee moom it tey nga dee de. waaw loolu nag fi ne lu ci mat a bàyyi xel la loolu fi ne lu ci mat a bàyyi xel la mooy kenn ku nekk na nga ko yore kem ni mu yelloo moo tax nag yàlla ni bu ngeen mënta maanu waaye waxul bu ngeen mënta yemale. yàlla itam di bañ jeng ba ni xam naa sax maanu gi jaadu moom dëggantaan jaay mënoo leen parce que seen xol yi moom faaw mu am fu mu jeng jëm. Lisa nee na fuqaaw dañoo juum foofu de. affaire am la yaa ngi dégg loolu lisaan affaire am la faaw ñu bàyyi xel lenn mooy yàlla moom daal nay xam ne xol yi du yemale moo tax ma ne walan tastatihu an ta'dilu bayna nisaa'i walaw xarastum sax même su ngeen ci xëroon bëgg a def ay effort sax fala tamilu kullal mayli li may bañ rek mooy fa tasaruha kal muhallaqa nga jël Faatu Njaay féetewoog moom ba mel ni moom képp ay soxna Aja Binta nga sànni ko nële ba mel ni butit yu ñu weer ca kawug liiñ nekkatul soxna jéng googu la yàllay bañ. allahu akbar sëñ bi nag mbaa yaa ngi bàyyi live bi dina fay yaa ngi soxna jaar yaa ngi wax ay Faatu Njaay ak lu ne nga dugg ci live bi dina fay de. ah du fay soxna jaara ku baax la soxna jaara ku baax la. non moom kay am taalibe la. soxna jaara ku baax la soxna jaara ku baax la. am baax na borom baax la. moo tax nag loolu maanaam jigéen ñi war cee bàyyi xel léegi nag mu des lenn yonente bi moom daal nay xam ni moo tax ba mu séddale nee na yàlla li ma mën ta am ci kàttan moom maanaam yamale naa ci leneen li ci des nag uma ci kàttan mooy xol bi. kon xol dana am fu mu jéng jëm waaye xol bu fekkee dafa jéng jëm ci deuxième ba wala troisième ba loolu moom mbirum xol la waaye nag na nga yem ci ni mbirum xol la waaye jëf ji defal sa kéemtulaay kàttan ci maanu parce que nag man lam yaadil bayna zawjaatihi yub'asu yawmal qiyaamati wa shiqquhu saaqit yaa sal jalaali wa rek ku yor ay soxna ta maanu woo ëllëg yawmal qiyaam booy dekki nii ngay def da ngay weng booy dekki oh ñu bàyyi ci xel. loolu kéemaan la de. waaw loolu lu mat a bàyyi xel la ñu bàyyi ci xel. allahu akbar. kon nañ góorgóorlu suñ kéemtulaay kàttan maanu jeng nag daa xóot parce que aaye fii kee def ay effort yi ko war a yëpp nga aaye fa démb waaye jéemoo def benn effort ngir mu kontaan ngay sakkanal sa bopp ngir fa nga jëm suba. allahu akbar. ngir boo fa yeggee mën a joxe vitesse yi nga am yëpp. loola itam jeng la boo. wane fa ak njàmbaar. wane fa ak njàmbaar. loola itam ak jeng la ñu bàyyi ci xel. sëñ bi loolu sew na de. loolu dafa sew léegi nag lan moo di ji mooy. bu dee kii moom daa jéemut dara yow jéem nga dara waaye jéem nga ba sonn moom moo jéemut nga yem fam yem. fa kullu man yëganii fa yëgaagu wa kullu man lam yëganii fa lam yëgaagu. maanaam soxna si moom boo dikkee da lay tër bi yow kee moom boo dikkee man ca téléphone ba di def nii naan la nijaay ñëw nga ay yooyu noonu di la faale ay booy naan mindaan mi may ko ndox mu naan ay yooyu noonu seet nijaay nag da ngaa lakkale man ma tuuti damay vocal. wala tey julli nee na foofu taxaw bi. gars yi fi mu ne nii dañuy def règlement de compte de ci suuf leer na am na ñoo xam ne dañuy dem ba seen wetu soxna ñu teg fa téléphone bi bëgg mu déglu rek. waaye nag ñu bàyyi waaye nag fi may daanale xam naa temps bi xaw naa yaatu fi may daanale. mooy fi mu ne jigéen ñi faaw ñu yërëm leen jàppale leen. wallaahi ndeysaan. ku dem ba am fitu fas yéenee yor lu ëpp benn soxna amal fu lay seere leen. amal fu lay mën leen a yor parce que jigéen nag ñaar képp ko yor naa. da ngay doonu bi yaaram ba mel ni yonente bi mu nappaaja la jaar sa kaw jàll ngay muñ. ngay muñ. waaw di dégg. nga doonu bandi. dëgg laay buñ déggee sa kàddu jàpp ni yàllaay ñëw.
ñaar yooyu rek a fi am de nga fitnaal leen. léegi nag man gis naa benn stratégie nekkal yaaram am yërmande sàmm sariya ji bañ leen a mettital bañ leen a xatal ku ci nar a jéggi baaraas yi nga teg fee jikkoy yaaram ji génn jikkoy band ji jàmmaarloog moom mu réglé. maanaam ngay soppeeku daal. del soppeeku yow góor. parce que bu dee jigéeni jamono ji bu dee jigéeni jamono ji yaarame ni yonente bi ci ñoom day ëppi loxo. sinon dañ lay moxe ne de. parce que du ma ni ñëpp waaye li ëpp ci ñoom jaruñ ko. caa bëri xam-xam. waaw li ëpp ci ñoom jëruñoo wan yaaramu ko yonente bi wan leen yaaramu ko yonente bi buñ normalé wala mama yi nga xam ne baax nañ. leen fàttali parce que tamit nag jigéen ñi léeg-léeg ñu fexe ba mer loola tàngal sa xol nga am lo naqari duñ la woon ne la baal ma àq de dañ lay wax ñu dañuy bàyyi ba tëdd jot ñu message la ne la tëdd jot na. allah akbar sa point faible. léegi nan la ñuy tuubee mooy da ngay ñëw ñu jël paan yii xew léegi. daa di jël jumtukaay yii xew léegi raxas sa tànk yi ba muy liis. allah akbar ndox mu nugg. buñ paree ñu jël kariteeg ñoom seen ak jumtukaay yooyee damp la ba nga mel ni gone guy dooru juddu. nga xam ne nelaw rek ngeen. boo noppee ñu daal di dem nag daal di wàccaayu jigéen gu war a bégal kilifaam. maanaam tekki jaaj yi. ay caaxaan nga dëgg la ñi. mooma yem kii daal mooma yem dëgg bu ko defee yow su boobaa yow loo mer nga xam ne bëggoo leen woon a baal bëggoon nga leen a xaw a koñe tuuti comme bëggoon nga leen a xaw a koñe tuuti xaw leen a yar. waaw. buñ jaaree yow fii ba noppi nag bàyyi ba nga tëdd ñu ñëw nag commencé am yu ñu lay def. ngir yee courant bi nga xam ne mooy nelaw ci yow. fu boobaa da ngay daal di sote boo sotee nag foo jaar ballin. góor a faible góor moo néew doole. maanaam góor moom du dara. waaw ba ci kanam. góor du dara rek. bul arrêté rek du ñaanaa yeggali rek. du ñaanaa dimbali ñu rek yeggali ba si kanam billaay maa ngi dee ba ma dëgg. déggal yaakaar. xam nga lan mooy déggal yaakaar yàlla naan lii mooy xam-xam déggal yaakaar yàlla naan lii mooy xam-xam. maanaam sëñ Seexuna wax ji ni mu koy waxee ni mu teggi ne woo ak ni mu baaxee waaye li ko war a xam lépp yaa ngi koy xamaale. donc daara kese koy war. nee na loo xam ne ni day yee courant bi ne ci yow. wallaay yenn saa ñu def la noonu ñuy def ñooñu fekk alali jàmbur ñu sàcc ko bu police yi dikkee. xaaral ma yooyu rek. ci ku meroon. waaw xam nga dafa am benn waay boo xam dafa yoroon ay soxna yu bari. léegi nag yàlla dogal mu déggoog ñaareel bi lool waaye jéngul nag. léegi nag benn bis ñu toog di waxtaan ñu ne ko da ngaa jéng mu bàyyi ba benn mu joxe randiw nag ñu war a daje. biñ dajee ba toog war a waxtaan xaj bi daal di ñëw. ñu ne ko déet xaj bi du mu wut ci jotaay bi. sëñ Abdou Samad Thiam nee na na ma état protégé bi nga xamee ni. gars yi dañoo xoromu de. déggoo ki naan li laaloo maam Adama garab ga du ay caaxaan ma ne ko wallaay. waaw loolu day fi mu ne leneen la loolu rek fi mu ne leneen la loolu rek leneen la waaye fi mu ne li ma ta bàyyi xel mooy. bi nga xamee ne toog nañ ba war a waxtaan xaj bi ñëw toog ñu ne xaj bi du muy wut ci jotaay bi sëñ bi daan ni déet xaj bi kay ci jotaay bi la bokk. léegi nag borom kër gi daal di yónni aawa bi ne ko demal sa biir ca biir nga indi ma sama kii sa salla gi may jàppoo nga indil ma sa tala gi nga xam ne moom laay jàppoo indil ma ko. mu daal di jug dem daal di indi sa talaga. mu daal di tëb ñaareel bi yónni ñetteel bi. ni ko demal ci biir nga indil ma sajjaada ga. mu jug di dem di indi sajjaada ga.
bi mu ñëwee mu yónni ñaareel ba ne ko indil ma course gi may wérdee ñaareel bi ndaka la ni bëri jug di dem di indi course gi rek xaj bi topp ko la ilaha illallah mu ni yéen a ngi gis fan la jaar ak xaj bi ba xaj topp ko te xaj moom amul xel mala rek la du parparloo moom xaj waaw du parparloo moom mala la rek ku ko yëg mu yëg la la ilaha illallah sëñ bi loolu kéemaan la de nga xam ne ñoom ñaar ñëpp jug nañ xaj bi tëdd fi mu tëdd mel ni faalewule yàlla daal mooy buur nee na ma fexeel def taalif ci lii wala nga live ñu tapote yow kay bis ni ki tey moom dootoo waxtaan la dul bi kot si may dégg gars yi sérieux wuñ seet tet sëñ bi li nga wax yi yéeme na de bàyyi commentaire dañoo ma balak ñi am na ci beneen boo xam ni sëriñ bi daa toog aawo bi daal di jug daal di man aawo diryanke mii rafet kaar lay la sëñ bi ni tekk ñaareel daal di man ñaareel xaritu jëkkëram mii xees lool jekk lool ma ne fu ne sëñ bi ni tekk ñetteel bi jug daal di man ñetteel mii ñu jàpp ni moo fi gën a ñaaw waaye ma jonge lool nag fii ca ak ca biir lay li laa fekk sëñ bi da doon wér du waaye dafa yëngal kursi daal maanaam loolu tey ko maanaam laasana mi turam wi looloo ko wax loo lisaanul xaal maanaam mënatu mu ne loolu biir gee wax moom waxut ni nga loolu fi ne luñu war a ba waaw am la benn buy sama ndey comme loolu maanaam tooñ nga ma ndax maa ngi waxtaan ci live bi ba am jigéen bu fi dugg sànq naan ma xanaa jaaykatu cuuraay laa war na maa wax loolu commentaire man bu may wax du ma ko suivre parce que dañoo mën a tooñ loolu tamit lu fi ne lu mat a bàyyi xel la moo tax góor day xarañ ci ni muy yore soxna yi moo tax waa ji ba mu toogee jàkkaarloog aawo ba aawo bi xees pecc mu ni jigéen daal day xees daal di ges yemti ñaareel bi mu ñàngal mu ni wala sax mu ñuul xam nga kooku am na stratégie bu doon dafa wax lee rek mot la xam tëj ko nga xam ne waaw yam ca ku boobaa problème day am waaye tamit ñu bañ a jéng ba mel ni la góor ga defoon ba mu tukki jee ba ñëw dafa toog daa di bëgg a fanaan ci soxna su ndaw si te xam na ne aaw bee moome waaw léegi mu daal di woo aawo bi ne ko indi sa dalil ma xool aawo bi daan ni ulaayikal muqarrabuna mu ne na xam xësa dalil li dalil la ñaareel bi ñëw daan ne xaafisu ala salaati wa salaatil wusta waxuumu mu ne waaw ba tey lii dalil la waaye soxna su ndaw si bi mu dikkee dani wala laaxiratu xayrun laka min al ula mu ni naam haza akbaru dalil lii mooy dalil bi gën a rëy loolu kéemaan la da ngay seet loolu rek moom teel naa àtte tamit do xool naa ñeneen ñi dañuy dajji dalil boobu seetal lii wala laaxiratu xayrun laka min al ula mu ne lii mooy dalil bi gën a rëy ci dalil yi seetal loolu kon maa ngi pause ba ci kanam sëñ Ibrahima maa ngi pause ba ci kanam sëñ bi waxtaan wi am na solo nag billaay nit ñi ñu ngi ree di jariñu waale xam nga sëy yi wërta nekk ay combat léegi dafa am yeneen façon jigéen yu génn xaw ma ay féministe lañ tuddee seen bopp xaw ma ay lan ist bëgg a jël diggante góor ak jigéen def ko ay bras de fer def ko nii ñaar ñoo xam dañoo def nii war a xeex loolu du dara xoole yu neex yi waxtaan yi jàmm kër gi di belli neex moo gën nga naan su ma defee lii dama koy def lii ak su ma waxee lii dama koy wax lii amul benn njariñ damaa bëgg yéen yeneen ñi ci des ngeen may ma jox soxna Fall ki biir na Fall ni soxna Arab bismillah soxna su jàmbaar la jàmbaar la lool te mën a soññee ci wàllu woowu asalaamaaleykum wa rahmatulah. maaleykum salaam soxna ñu ngi ziar baax. ñu ngi delloo ziar ñu ngi nuyu waa live bi.
ndeysaan. di la ndokkeel ci xew-xew bu rëy bi di ñaan suñu borom mu barkeel ko mu bokk ci yi ñu tekkee alas amiin waay. am ci njabootu diine am ci Cheikh Mourtala nag loolu moom ñu ngi koy dagal waaw incha allah. moom day Cheikh Mourtala rek la bëgg. moom kay wallaay sëñ Cheikh naa nag yow tey kii waas nga ñu de man kay leen fi na wax naa ba daay waaye dama ci ndax damay ragal nga ñëw contre carré ma fi mu ne. déedéet duñ la contrecarré ñu ngi lay teewlu bu baax di rafetlu waxtaan bi am na solo ndeysaan. lépp tege na ci xam-xam nii rek la comme am na ñu fi ne ci genn wàll gi bëgg koo mettil bëgg koo bonal te demewut noonu dafay yell ñi nga xam ni war nañoo wax ñu wax ak mbir mi naka la demee te comme àddina bi ñaar ñi rekk fi nekk góor ak jigéen kenn du ci dem bàyyi sa moroom dañu war a ànd te it bu ñu àndee ànd bi rafet ñu di ko rafetal loolu rek mooy farata ji waaye li nga wax yépp am na solo loolu sax amuñu sax luñ ci dolli waaye li gën a wér mooy sëy bu ñu tànnantee rek dana néew ay jafe-jafe ndax ñun ñépp muy góor muy jigéen ku ci nekk yonent bi am na fu mu la teg ci wax la bu jotee ngir nga wut soxna fi nga jëm ak ni nga koy defee ñaar ñu ngi saa suñ dajee neewuñu coow du am ndax bañ ak làmmañ a ànd ci biiru gémmañ léegi-léegi ñu am ay jafe-jafe waaye daañ xam nañ koy lijjantee te joodu jib man nag xëy na li may wax saa su nekk sëy moom bu dee 100% 90 yëpp man jigéen ñi laa ko jox waaw jigéen mooy sëy li tax suñ boroom def ko mu des ci kër gi di yar def ko muy ëmb di jur def ko muy nàmpal di wasin kooke war naa xam ni sëy bii mooma te góor mooy yëkkati alalam def ko ci jigéen ak nu alal di toll waaye góor sañ taxas li ñuy wax xas dogu ci sëy góor mënu ko jigéen mooy dogu mooy xas ni fee ma jëm bëgg naa faa jur wuyu te bu doxee doxin wow du ko fay jur fee ma jëm it bëgg naa faa jur wàlliyu te bu doxee doxin wow du ko fa yendi léegi day nit ñi dañoo bëgg a jël ne loolu amatul dañ koo bëgg a supprimer ne loolu ay waxe la rek maanaam mag ñee ko daan dañuy xas sikkiwul loolu jóge fi ba tey beneen bi ñu sonal mooy dañuy foog ni sëy yi góor ñee tax ñu war koo def nit fay yàlla mooy fay te sëy bi yàlla ñu ko sant li ciy tawfeex gi mooy nga daje ki nga méngool ngeen mën a dund gu teey bu amee safan baat jaamul yàlla ca loolu nañu xool Asiya kim doon sëyal moo gën a yées ci góor ñi ak gën na ci mbon di wax ana rabbukum la Firawna moom fan la mujj am na kër aljanna kon sëy yi du góor ñee tax ñooy ànd nag waaye nañu xam ni barke bi ci nekk yàllaa ñu koy jox te buñ ko sàkkoo ak nu ko góor ki mën a mel loolu nag du neex a dégg moo waral jafe-jafe yépp nag bu ma defee ma def ko bu ma nee waaw ma ni ko déet fekk na yaa ngi yàqal sa bopp loo xam ne xamul mu toll kon jigéen li ñuy wax saa su nekk mooy xaaju société almaratu nisful mujtama te sàllaw nekk beneen xaaj bi nun ñi ngi suñuy loxo muy góor yàlla yi suñ boroom def ci ñun pouvoir bu doy war boo xam ni mën nañ leen a orienté mën leen a yar ak nu góor mën a mel jigéen am na pouvoir yow am na lu ma bëgg nga dimbali ma ci maanaam par exemple yow lii ngeen di wax nii di ko dund ci sëy di ko sëyee est-ce que daa tax ngeen ñàkk fulla wala ngeen ñàkk fayda wala ngeen ñàkk indépendance wala ngeen ñàkk liberté parce que loolu laa dégg yeneen jigéen ñi di leen ko kiyee naan mel ni ay mbaam nangam ak nangam amu leen liberté dund leen bànneex mel ni ñoom ñoo ñi nga xam ne ñooy féministes yi ñoom ñooy dund bànneex ak liberté benn ñoo leen ëpp liberté ñoo leen ëpp xoriya ëpp leen ak dal te it rafet na njott ci suñu borom ni lii mu ngi dig dinañu ko jox ci kii sëy
ba pare yéen ngeen amaat geneen lu ngeen di séentu muy ëllëg pay ga. merci beaucoup beneen bi ñuy wax mooy que da ngeen di sëy ba faatu seen njaboot gi duñ fekk seen ay njëriñ. Allah gis ni isa maata ibnu aadama in xata amalu illa min salaasa sadaqatun jaariya aw ilmin yuntafaxu bihi aw waladun saalihun yad'u lahu. ndeke kon njariñ li du àdduna kese. déedéet. la ila ndeke boo nekkee ci sëy yu metti yi ñuy wax mais yaa ngi jihaad di yar sa njaboot fi la sa borom kër dëj nga tëju fa lam am ngeen bokk mu néew mu bari doo dem te tàgguwoo buñ la teree nga noppi te doo xultu doo ko booleeg ma sàmm nii ma dem ba moom ko tere naa ko li tax mu may bàyyi wax ko mu bàyyi ma kooku ruus ko mu jaar fa mu bàyyi ko waaye demoo ci ndigalam. nga nekkee noonu ci sëy bi ba yàlla mii raye ci waxtu wu ko neex jël la laata ak sa njaboot di màgg waaye fekk na jëmbat nga ci ñoom diina ju mat sëkk. ba xam nga ni saa su sa njaboot. léegi nañu xiyaas ñaar yooyu ban moo ci gën. maanaam nga am doom joo xam ne nii day indi ci àdduna di la jox rek ak koo xam ne nii fa jëf fa nit ñi di soxlaa ku leen yónnee dara moom fa la lay yónnee dara moom. ak bu beneen bi ci moom mooy coono sëy bi la doon bañ bi la doon metti nga toog sa njaboot rek comme li lay wax di moo fenn yaa ngi ci kër gi fois au foyer de ci kër gi mais li nga toog yëpp yaa ngi ci sa njaboot. asar bi mooy ëllëg te jigéen day jëf-jëf joo xam ne fële la koy xaar ndax dara du fa doy. man maa ngi doog a comprendre ndekete mbir yi ma ngi ci maanaam jubluwaay bi xasdu bi jublu bi. minhum man yuridu dunya wa minkum man yuridu laaxira defe naa minkum man yuridu dunya am na ñoo xam ne loolu la yàlla waxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam. te àdduna yi képp leen tax a jug bàyyi leen ñu dem. ndekete am na ñoo xam ne ngërëmal yàlla la ñuy wut cib sëy nag ñoom maanaam. laa shakka. amul si gis ak annabi man yaati minkunna bi faahishatin mubayyina yudaa'af laha al-'adaabu di'fayni wa kaana dhaalika 'ala Allaahi yasiira waaye nag wa man yaqnut minkunna lillaahi wa rasuulihi wa ta'mal saalihan nuutihaa ajrahaa marratayni wa a'tadnaa lahaa rizqan kariimaa. continuel. beneen bi ci topp mooy nun koo ci ni amagoo borom kër mun la ku mat kilifa laa bëgg. mais góor jigéen moo koy def kilifa. seetal loolu. ñoom ki ñuy tuddi ku mat kilifa mooy ki lay tere ngay kiy xool lu baax mu di la ko digal ki dul xaar ba nga dugg ci safaan ki lay avertir avant ngay sóobu ci lu lay indil musiba. bëggal la lu baax li mu bëggal boppam kooku heure bu sampee loolu sa diggante moom dangaa soof nga koy wax te yow laataa ngay dugg dangaa waxoon ku la mat kilifa nga bëgg kon kan mooy kilifa. léegi ay sew-sew la yoo xam ni nu ngi koy naxe suñu gone yi ba jàpp léegi sa yëpp ñu def ko ci benn saak bi mooy saa soo ci dëkkmalee rek yaa ngi jëm ci xare boo xam ni dangay faatu ji wala dangay dee yi wala dangay dem di dugg ci musiba naaru te déedéet. ay théorie rek ay góor gi nii la war a mel jigéen gi nii la war a mel nanga ma am na yoo xam ne ni ay mottalente la lu ngeen di entraînement la comme ni ngay góorgóorloo di daw tey benn kilomètre bu subaa nga daw 2 kilomètres sëy bi tamit da ngay góorgóorlu muy metti ngeen di jug di daanu ba li ngeen bëgg ngeen am ko. arab nee na xataa yakunu mataran. balay taw dina xiin léegi mu daldi doq ñu fat bagage yi wala mu ngelaw muy soogaam soob. sëy bu ñu gisee niñ ko tëlëre rek mënul ñàkk ay jafe-jafe ndax ñaari nit yu bokkewul fu leen yare kii ñu ngi ko yore nord kii ñu ngi ko yore sud. jukko yo duñu bokk. waaye jigéen ji la yaayam war a yaru bañ koo yar ci boppam yar ko ngir keneen ki koy jël si ak ku mën a doon. yar ko yar bu mat sëkk. yar ko ci doylu ak bu mu bëgg lu boroom këram mënul am. boole ko réseau yii ma préciser ko bu baax. jigéen juy sëy bëgg sa sëy ñoŋ teggil sa gët ci lii ngay gis ci réseau yi. yenn saa nga gis ko maye ay millions. liy weex yépp du meew de.
yow ki lay may mënu laa may sax 300.000 yi mat yenn saa yi day leb. kon daal la sëñ bi ne woon lépp loo gis mu ron rek bul jàpp ni bong bong la. déedéet. falay sa kullu ma tara ba daw wara. yére yi ñuy takk lu ci bari buñ ko simmee ki ko moom a ngi toog di leen xaar dañ koy simmi rek joxe ko. or ji ñuy takk buñ koy takk ki defar or yaa ngi toog di leen xaar buñ ko simmee jox ko mu yóbbu. nga xam ne lépp affaire benn fan la. lépp fi nga toog du la ko bàyyal ndax alalam la daf la ko waneloo ngir jaay ko xëy na nga jaayal ko ko léegi bu fekkee gàtt ngam xel ba jàpp ni dund gii kii dund war nga ko mën a dund te xëy na yow amoo ko ki la yor amu ko te gàcce li ci jigéen mu am soxla su ko borom këram mënul fajal mu génn ci biti di ko laaj ndaram ay waajur mu la ko laaj du ab sax. maanaam yéen star yu jigéen yeeg yéen influenceurs yu jigéen yi yéen a ngi trompé jigéen ñu bëri di wane lu nekkul ci yéen di wane lu nekkul ci yéen di génne ay millions di sol yi seer ndekete yoo da ngeen koo luyeeg yii da ngeen koo àbbal bu ngeen paree nit jaaree fa def na ko sudu noonu wala mu may yàlla wala mu sàkku ji lu munta am moytu leen. kon daal comme jotaay bi ñi fi nekk ñëpp ay borom xam-xam lañ duñ guddal mooy sëy mu gàtt ak mu gudd man jigéen ji laa ko jox na ko ngar daajoo rek. nañ wut yàlla ci borom kër yi. waa ñaari mbuus yi sëñ Seexu naa wax de bëggoon naa nga wax loo ngeen ci wax mbuus gu bënn gi moom sëñ bi tamit da ngeen dimbale ngeen takk ko. waaw loolu moom dëgg la waaye du ñëpp xam nga nag sëñ Seexu naa tey moom mayuñu dara. mbuus gu bënn gi am nañu sikk nag bari nañ sikk loolu sëñ bi wax ne dañ lay tooñ ba pare dikk laa mer. man soxna Aram man yéen da ngeen di samay xarit. waaw yow nag moom daa mel ni soxna yi nga gën a faral nag. samay xarit lañ. waaye xalaat li xaar yi mën a am. soxna Aram. xaali Aram. maanaam xaritoo gi ma xaritoo yéen moo tax yenn saa yi su ma bëggee ngeen am ndam. faaw dama leen di bëgg a fàttaliwaat mbir yi. dellu àggi leen ko fàttali day jëriñ ab julit loolu bëgg nañ ci lool. dëgg la day sax waaye mbuus yi nañu bàyyi mbuus yu bon kon te jël yu baax yi. xam nga lu ma bëgg jigéen ñi nekk yi naan dañuy féministe lu maanaam ngeen wan leen ne lu baax laa ngi fi maanaam sëy déggal sa borom kër sëy ngir yàlla teewut a nekk ci liberté teewut a dund bànneex teewut a am xaalis teewut a liggéey te ñoom la ñuy jaay yow da ngay sëy di ko def la ñuy am ngay am lu ko raw ba pare yaakaar ci sa sëy bii mbigum yàlla suñ borom te ñoom loola ñu nekk di defanteek a guerre ak a génn jigéen ñi ci seen sëy yi musiba kese lañ ci mën a am te yokku leen bànneex yokku leen wërsëg parce que loolu mbirum suñ borom la. sëy teewut a am bànneex. xam nga jamono daf leen a nax loolu laa ko mën a jàppe ñun coow lee bari rek waaye desoon ci kër yi lañu suñu borom sant. waxax na fi buyootikun na. waaw. léegi waa jamono ñëw ni ñu loolu mënuwul xewi na jigéen des ci kër di toog ak yekk ñun ñëpp ñu buuboo ci kër yi génn ci mbedd yi di xëccoo góor yàlla yi poste yi ni ci avion yi di daw di dàqi di xëcc juróom tey nga xëcc fukk. jamono jooju am na masuuliya bu la suñ borom joxoon mooy njaboot gi. nga ne tey ngaa dem gàppuru yoral ma leen. yow bu malaata benn coona bu dul bàyyi góor yàlla gi xëy gàddu gopp bi rek wala ratu bi moom na da wuti rek ñàkk ba tooy ñëw indi jox la yow jigéen waroo sonn. jamono daal ni déedéet lu góor man jigéen mën na ko bu ñu nax ñiy àgg ci diine daf leen a tànc daf leen a naj. léegi ñu topp rythme jamono boobu ba bi nga demee ba dajale li nga bëgg koppar mu bari dara desul lu dul toog ngir war ko consommer njaboot googu nga boyaloon toppatoo woo leen faale woo leen ñoo la indil fitna joo xam ne alal ji nga liggéeyoon yaa ngi koy fayee avocat amoo jotu toog ngir dund sa xadatu dara gi nga bëgg puisque la jiitu nga mujje mooy toogaay bii nga bëgg mujje moo war a jëkk. ñun liggéey du force ci ñun lii foog farata mooy ñu toogoon ci kër yi ku mën a matal farata jooju nag
waaw boo génnee liggéey wala nga defee ko neneen noo ko mën a defee nu méngoog diine te it doo ci fakk sa ndigali borom kër xayru mais dañoo mujjee li war a nga jëkke ca yàlla donc ku ñu bëgg la moo tax mu ne yéen bu leen xëyee rek toog leen day leen xool njaboot gi ku ci war a julli nga soññ ko mu julli dara mënoo koo jiite alal ji mi daw di la ko indil yenn saa nga gis ak jigéen ci tata yi muy bébbali rek topp daaw mooy waa maanaam soxna Aram pale yaram maanaam nettali boobu nga xam ne ñëw na ci téere yu baree bari te ñëw na ci xurtu bi mooy bi ñuy tafsir waxul naa yaa aadamu uskun anta wa zawjukal janna lan moo tax maanaam comme biñ nee maam aadama bind nañ xawaa ci faaram waaye yëgu ko ndax bu fekkoon yëg na ko ba metti ci moom su boobaa kon góor ñeewante gi muy am ci jigéen ak kus néew sax du ko am ci moom est-ce que bi mu yeew maam aadama dañuy waaw directement mu leer waaw bëgg naa ko directement mu leer léegi ñu laaj maam Hawa ni ko ndax bëgg nga ko mu ne laa mu ni déedéet léegi nag ñu ne maam Awa bi mu naan déedéet wa fi qalbiha ad'afu ma fi qalbihi min hubbi allahu akbar maanaam aadama ni mu ko bëggee woon fi ne ni ko Awa bëggee ko raw fu waaye Awa déedéet la wax Awa déedéet la wax loolu dafay sagu loolu am na lu may fàttali de loolu sagu la ab sag la dañuy sagu moo sag boobu moo ñu topp ba léegi seetal loolu nga xam ne kon jigéen ni mu bëggee borom këram bu ko dëggaloon su boobaa day fekk kon maam Hawa dëggal na ndax maam Hawa moom est-ce que jigéen daal kenn ko comprendre rek nan ngay bëggee ñu lay laaj moom kéemaan la de kontaan nañ bu baax a baax soxna Faal kon soxna Aram yaram kon daal jigéen moom sagu dafa yàgg ci moom waaw moo ñu topp ci suñu maam Xawaa la ñu topp ba léegi est-ce que loolu de man ñu ci dara waaye liñ ci doole rek mooy nañu góorgóorlu rek ñi war a wax nañu wax fi ne sëy yóbbu nañu ko ci benn level boo xam ni ayaasu billah parce que bu nit demee amu fitu toog ci barab ay nit di la déglu nit ñu wax lay jafe-jafe ndaram wax ga du yoon ndax milieu yu mel ni du barab bu ñuy exposé ay problème mu sëy te ki la koy wax amaana sëyut wala ndaram mi ngi sëyit faalewul borom jëkkëram moom jigéen ju yilifaate la bi nga ko waxee amul lu mu cee teg mooy tasal sëy bi li suñu borom daganal ba pare bañ ko ndax nit war naa am fitu di ko defloo nit li ma jàpp mooy ki am ak doye di ba yëg ci ab live di wax sama borom kër nangam sama nangam kooku bu jógee bu génnee foofu li nga ko wax da koy def dafa am benn soxna bu doon sëy ak borom kër gu naqari deret bés doomu càmmañam fay li ñuy wax fay mere sa kër borom kër dem sa kër bàyyi te it muy lu soof ci jigéen na ko jigéen ñi bàyyi xel amul solo jigéen am na pouvoir bu mën a lijjanti boppam loolu bu mu mënoon a fexe jigéen ñëpp comprendre ko pouvoir bi nit ci ñun ñu di ko exploité ba mën di lijjanti suñu bopp wallaahi bi mu demee kër baayam baay bi yebal ko ci bàjjan bi mu demee mi ngi fekk bàjjan bi di togg rek ba togg fukki togg ak ñaar waaye waxul ak moom da koy bàyyi mu toog muy bàgg di togg rek bi mu toggee ba noppi mu rangele togg yi mu togg pare dem yeeslu ba mucc ayib ñëw togg jël ab yar teg ci wetam ndaw mu ni ko man bàjjan dama laa soxla woon ñëw fekk la ngay togg rek mu ni ko ki ma yor dafa naqari deret dama bañ a togg benn togg mu tombeek bés boobu du boobu la bëgg moo tax ma togg fukki togg ak ñaar xëy na du ñàkk ni yii moom du am bum ci bëggut xeetal loolu mu ne ko li tax bi nga paree nga yeeslu
mu ne ko damay alalam te saa su nekk mën na ma yittewoo dama bëgg saa su ma yittewoo rek fekk ma ne xejj. la ilaha illallah. beneen bi mu ne ko yar bi nag mu ne ko waaw naqari reer gi mën na koo yeb ci di bëgg di dóore léegi-léegi nderam dóor bokku ci sëy waaye ab jàngale bu rëy la. ma bañ nag saa su demee xelam ne ci bëgg maa dóor jafe-jafe wutub yar ak kër jooju moo tax ma noppalal ko rek xëcc yar bi tegal ko ci wetam. ah jëkkër jooju de bu baadoole wut du dóore moom. li ci gën a yéeme ndaw doom ji meroon ngir fay dafa jël ay bagage am dem ñibbi kenn jël si wu ko kenn yóbbu ko ndax lam xëy na lam daw ak lim fi fekk looloo gën a yéeme. koy jël na daar sa bu rëy. jigéen xel mi ko yàlla jox nañ ko exploité te exploité ko ci lu baax. alxuraan li mu yaatu lépp suñ borom def ni ñun suñ ay pexe dafa rëy. mais nañ ko jëfandikoo ci lu baax mooy di nas ak baax ak di lijjanti ak baax. cey alhamdulilah Soxna Jaaratullah ma Mariama Bousso bi muy dem kër alxuraan la li saxal laaya bi mu yam maa kaana Muhammad abaa ahadin min rijaalikum walaakinna rasuulullaahi wa xaatiman nabiyyiin Allah aaya boobu li tax mu wàcc yàlla bi mu digalee Muhammad ni ko jëlal soxna Zeydi ji mu Zeynab bintu Jaxs loolu xaw a mel lu dis ci yonent bi ci la ko suñ borom bi ko yow daal na nga xam ni doo bàyyi kenn ci góor ñi waaye li nga doon mooy yaay sama mujjantalu yonent léegi laaya boobu soxna Jaara defee ak li saxaaram bi mu demee maanaam boo yemul ci wax ja rek ni bu du woon ak yonent jeex na fu ma dem fa ma jëm dinaa fa jur ab yonent mënam naa yem foofu ni comme yonent jeex na rek naa selanloo waaye daa dem di def jëfin ju koy may koo xam ne foo tuddee yonent bi alayhi salaatu wasalaam tudd fa Ahmadu xaadimu rasulillah def ku ci nekk ay jikko yu gànjaru la wa alaamat la yaxfa ala ahad dëkki julli dëkki woor gàttal ab tànkam néewoon ay wax ba mujj ñu ni sax doon woon ku bari ay wax waaye amoon kersa boobu daan seen xaadi maam mu ànd sa li di génn dafay làqatu ndax jigéen àggati na foofu ci kersa may ko ba mu jàll mu jóg waaye nag rafetal aw dëkkinam ñim bokkalan ëtt bi ak ñim dëkkalan ci koñ bi kon nun li arab di wax azmatul aqlaax nun dañ cee weleso boo ci jëlee soxna Anta Njaay li taar kër Serigne Touba ak sëñ Maam Anta Sall yëpp moo ko taaral da ngay dégg woykat wolof ba naa soxna Anta Njaay li mu amul baax la waaye soxna Jaar li mu am xar baax la xar baax mooy fa baax yam rek la dem xotti moom waaye soxna Anta Njaay ku baax la léegi nag jukko yi tëdd nga yooyu te ñoom li ci gën a yéeme mooy nun seeni sëriñ man ci li ma xiyaas mooy ñoo gën a naqaree dundal de daaw ñu am jot ay sëriñ ñi daal lañu doon léegi ñu dugg xalwa di tàng amul naqari xëy na deret waaye dañ koo gérer wala lim leen juróom mooy njaboot goo xam ni saa soo leen gisee fokk max na lamb dara sa poos jox leen ba pare ñu daan ne ci kër yu mag ay donga daara ay donga tarbiya lu ne na ca waaw man soxna Jaar da ngay dégg woykat bi naa tax bul ma yenn féppi jaara ji manoon na root bopp buñ ko yenn dañ ko naan fépp te lu mu yendoo liggéey bu guddee dafay taxaw dinaa fi la te bu xëyee day yeewaale koor kon loolu ay jikko yu gànjaru la yoo xam ne nun jigéeni murit yi jullit sax mën nañ ko ci jëli ndax ñoom fi jigéen ñi nekkoon ci këppar Yonent bi alayhi salaatu salaam nekkoon rek lañ tegoon seen ay tànk tey loolu te loolu dafa rogalaat ba ci njabootu Sëñ Tuubaa gi kon nun nañu xam ni sëy bii jaamu yàlla la jaamu yàlla nag la chaque ni que du chaque jour day neex léegi moom ay jafeñ-jafeñ waaye nañu nooy te neex deret gaaw ni baal ma ni bëgg naa loolu jigéen ju gaaw wax baal ma ak loolu ay sama li ma dàqal ci àdduna ima danga tooñ wala dañ la tooñ loolu baa xam nga ni góor maam góor feebulut de dëgg la waaye góor woyof jigéen ji woyof feebul la ci moom fi mu ne waaw loolu la si góor maanaam nga góor ñëw wax ba ne xaaw nga ne ko baal ma maa la tooñ xam nga man sax duma faral di suivre série yi waaye dama défilé ci TikTok rek ba yem ci benn série
xuloo bu tàng am ci diggante ñaari couple waaye jigéen gi li muy tàng di mer bi ko borom kër gi fekk see ci tàng rek daa jëkkati la ne maa ngi jéggul allah ma ni moo bu am doole ngi nii ci jigéen maa ngi jéggul góor goo ko dóor mu àgg teer day àgg teer dootu ci man dara waaye boo ko ragajoo ne ko maa tey xaw ma lan ak lan yow indi ko loo ci bañul bañu ma ko ci maa la ko fu mu yam neex fu mu yam neex seetal yooyu baaxut kontaan nañ sëñ ki soxna Arab daa wax lu am solo mooy góor jigéen pouvoir bi ko yàlla may gis nga jigéen mi ngi ak doole joo xam ni maanaam doole ji du physique de doole ji yéeme la ko yàlla jox am na loo ci doon jot a wax nag waaye daa mel ni gars yi dañ ko mujj dagg mooy yooyu noonu nga doon wax boo meree yooyu ma doon leeral moo yooyu koy si yibra xola beneen yoon danaa ci dikkaat waaye daa koy far yemale fii waaw nga boo meree mu ne la waxtu wi jot na waaw xam nga boo ko meree tey jii waxtu dallu jot mu soññ la nga ñëw mu toppatoo la ca toppatoo ga gën a rafet balaa mu laa wax baal ma yow de yaa koy baal yow kay danga koy baal ba pare neexal ko ma ngoog ñoo ngi noonu kontaan nañ sëñ jaar soxna Aram bëgg nañ ci sa kii nga def intervention masha Allah xam naa ne jërëjëf dañoo wax am ay laaj yoo xam ne ni spécialement waxtaane lii la suñ maam xawaa def ba tax suñ maam Adama lekk ca garab ga loolu moo lay wan doole jigéen sikkuwul xam nga dafa am benn sëriñ nga xam naa gars yi murit rek léeg-léeg ñu ne ci xasida yi ba aali yi yëg mu woo soxna si ni ko léegi daal dama bëgg ñuy xool bis yi am er rek buñ koy bind ñu xel di nekk wax la ci kàttanu jigéen rek soxna si bàyyi ba altine xam nga leen di boo koy bind du am er mu bàyyi ba tàkkusaan ak altine gi rek mu xool la dàq ci ay yére mu sol ko waaye di bàgg ci kër gi rek lu mu doon indee ndoo mu koy benn waaye mujj sëriñ bi doo ko wooni ko ndëkk rendi bi maanaam lënd bi fexe na ba def ci ak raa rek lënd bi fexe na ba di dugal ci ar rek xam nga loolu kii waa jigéen yàlla daf ko mooy borom aal doon aalu ñu may ko soxna mu mel ni am Ibra Faati te xasida yi durus rek benn bis daal la soxna si di baagante noonu teg ànd yooyu yu mel noonu yooyu nga xam ne moom lañ ba téqal ma yooyu ñu baaxoo takk téqal ma mu daal di jël ànd bi teg ko ci kanamam ñëw sëgg di ko takk ndax ci saase rek kilifa gi daal di teg ne jukki yi ni ko maytuma moom lan lañ koy def ba naan maytuma moo xam ne maytuma daal da wujjee moom kooku loolu mooy ay jéem a yàkkamtee xeex rek provocation kenn defu la dara nga naan moytu ay seet lii rek da ngay dugg loo man yow tamit jërëjëf maa ngi yeewee ko sëñ Ibra Faty ak sëñ Cheikh yéen ñëpp maa ngi leen di ziar bu baax di la ndokkeel bu baax nag yàlla barkeel sëy bi njabootu diine ak lislaam jóge ci baax a baax incha allah yàlla barkeel yow suñu soxna nga royal soxna Jaara rek waaw wala nga roy soxna Anta Njaay ndax comme ay murit ngeen yor fexe ba bu leen gisee ku xajaat ci ëtt bi ngeen dem fàggu ko comme ni ko soxna sa defee woon rek yooyu yëpp ak yaatal la. soxna Aram asalaamaaleykum. da nga wax Ibra Faty mu maytu Baye Faly Mama Arabi. bi nga waxee da ngeen góorgóorlu nee na incha allah waaye. soxna Aram. Fally Aram. Cheikh Ibrahima nee ko na maytu Baye Faly Rabi yi. ay Baye Fall. waaw Papa nee na yor nay Baye Fall de. am na ku ñuy woo de.
sëñ Bass Gueye moom dañ kaa war a wàccee ah Xalil sëñ Bass Gueye mi bàyyi maa ngi lay siyaaraat lu bare bare feebaroon démb. kii dañ kaa war a boole ke mu wàcc laa sëñ Bass Gueye mi damaa feebaroon démb. ay sëñ Bass démb nag moom nag Ibra Faty. barke alxuraanu karim cat. du rey sembal démb la xoola démb toute la journée damaa feebar. ñi feebar bëri nag sëñ Ahmadou Mbacke daa tawat démb. ah mi ngi noonu loolu kenn di jaman dara. Papa Samb kii jàng xasida daa bëggoon a ñëw waaye tawat ju métti jàpp ko ndeysaan. maanaam affaire bi niñ ko yanoo woon loolu kese la wóor na Serigne Touba. am ñoo xam ne nii dañoo waaj bay ñëw seen oto am ay jafe-jafe. man nag xam naa li ma naroon a def moo la neexul ndax man moom wàcce bi moom moo ma taxoon di dem moom wàcce bi. ah wàcce bi kay xam naa ne dama cee def samay dog man ne ku nar a wàcce def nga ci dog man kay xam naa def nga ci dog. ku nar a wàcce di xaabaabal am gàllankoor doo dem. bàyyi berara bi maa ngi lay siyaar mamara bi jëf jël ñu ngi lay siyaar waa sëñ bi bàyyi berara bi warmal naa la lu bare bari barke Samaan Seex Ibrahima Fall rek ma def. maanaam waxtaan wi fi sëñ Saliou sëñ Cheikhouna Saliou ak soxna Aram Fall mi waxtaan ci soññu jigéen ndax daa am soxna Aram mooy ki def foto sëñ Mourtala bi soxna Aram maa ngi siyaar na ngay tëyi waa jawaabu soxna Penda Diop xaaral ma abonné ci compte bi dee ko suivre mooy ñooy waa jawaabu soxna Penda waxtaan yu am solo la ñuy wax daal di soññ soxna Aram mii de waxuma la dara waaye maanaam gis nga ak njàngaleem sëñ bi ci ni jigéen war a mel. lu bari sax man de lu mu dugal dama koy dégg lu mu dugal bàyyi Ibra Faty bàyyi berara bi man de moom lu mu dugal dama koy déglu xanaa moom déggi-déggi jëmmam ji nag xaw ma ko waaye déggi-déggi kàddoom laa xam ba li ma koy teewlu dafa bari daanaka bu ma ko jàppee nii déglu kàddoom rek téléphone moo may soññaat bu baax a baax parce que dafa yore kàddu góor yàlla donte nag soxna la waaye sëriñ bi yenn saa yi day am ak tànneef si mbooloo mi koo xamante si ni maanaam dañ koo war a soññ muy soññee kooku day jàjjiwaat ba tax na moroomam dañ fee war a bari lool parce que jamono ji dëggandeemu góor yàlla mën na wax sax ñu ni boppam a tax ñuy wax jigéen nii la mel jigéen nii la war a mel jigéen nii la war a mel tax na sax waaw benn yaaraa bi ni Ibra Faty mi daal boppam rek a tax muy wax waaye ñoom ñii buñ dee wax te ni ay soxna comme ñoom nga dégg kàddu gu mu wér te wóor dëggu te dëggal maanaam dañoo war a bari si panel yi man moom li ma koy teewlu bari na lool di gën a ñaanaat saa borom gën la womataat gën la suuxataat ci yoonu sëriñ bi comme niñ koy waxee rek murit warta bañ digal waaye garab it warta bañ suuxat ñu ñaar yooyu rek lañ war a sàlloo muy ndigal ak jëfe ndeysaan jërëjëf sëñ jaar ngéem Mbacke dafa am ay xeeti jigéen yu génn léegi nee nañ ay féministes lañ tuddee seen bopp jàpp nañ ne giita ngaas ak góor ak di ko wan ne maanaam faale wu ma laak maanaam ni nga toll laa toll wala mooy maye liberté mooy maye bànneex te ndekete am na jigéen ñoo xam ne nii li ñuy dund seen kër nekk femme au foyer maanaam lañu tey am ci bànneex lañ cay am ci liberté lañ cay am ci dund gu neex dund ak seen njaboot dund gu neex ba pare di séentu fayu yàlla mu ëpp loolu téeméeri junni yoon lee ay imagination ay xeyaal yu ñu def ci seen bopp la rek tëgg ko ba mu rafet ñu def ne loolu ay àdduna ndeke am na àdduna bu gën a baax boobu loolu lañ doon soññee tey bëgg naa nga soñ mbokk yi ñu xam lan mooy dëgg-dëgg maanaam sëy te yàlla tax xam nga sëñ Ibrahima maa ngi lay ziare bu baax nag ndeysaan di la ndokkeel di nuyu soxna Rabi ak soxna Aram ak sëñ Jëf Jël ak mboolem mbokk taalibe yi ci kaw yëpp di la ñaanal suñu borom ci barkeb sëñ Tuubaa Mbàkke mu baax barkeb suñu filim soxna Jaaratullaahi amiin barkeb Maam Aysatu Mbàkke Gaawaan amiin defal leen jaboot bu barkeel amiin defal leen ak jiboo ci diggante bi amiin foofu sax dinaa fi sëñ soxna maa ngi siyaare bu baax delloo siyaare bu yor alhamdulilah xam nga suñu borom lum la xañ bëggee wut ci ab coono ngay dëkk lum la digalit boo ko moyee ci ab coono ngay dëkk te jigéen ñi moom leen yàlla waxoon mooy waqarna fii buyutikunna dañ leen a denc lu denc gi it boo xoolee sabab fi jigéen bàyyi ko baa xam mooy bokk ci ak wet
ñaari waxtu boo gisee faar gu génn ca wet gam nekkoon ci cin la jëm dañ koy rusi waaw heure boo dikk xoolee cin seen ci ak faar xamal ni génn na ruq bam nekkoon ci tufe lay mujj de te lañ mujj kay aka neex nag ci côtelette moom fi ne boo ko lakkee nii mu saf musuma gis addina jiinu ne ak alaxira jënu jëm côtelette a ci dàq moom faar guñ lakk noonu ba teg ko xaw ma la ko dàq man yàlla bu ñu def soble cuuca mbaay boobu soble boobu ca mbaay ba musiba bi moom la anta musuma gis doon léegi nag xam nga tey nit ñi liñ jàppe jàmm ci ëpp sëy ak jàmm ci ëpp sëy bokkuñu déedéet loolu dafa bokkul fi ne mag ñi ñuy wax nii nga xam dañ daan taxan di togg di yàq fi ne ñoo ëppoon jàmm ñëpp ndax jigéen buy dugg ci ëpp sëy ngir mu mën caa am jàmm li ci njëkk mooy dafa am lu ko war a tax a jóg ñu xamal ko ni ko sàkk lu baax bokk na ci li ko war a tax a jóg ba noppi nga am ci ay yaay nag sëy yu baree bare problème yi muy ay am mooy xale bi sëy léegi xale yi sëy nii amuñu yaay yu leen tane léegi ay coach lañu am ci TikTok bi ay coach lañ am ci maanaam ci réseaux sociaux yi ay coach li ñuy seetaan comme ay série yi ñuy seetaan pour ñoom loolu ñuy jàngale mooy sëy moom la ñuy sëyee te yu mel noonu li ci garaaw mooy dafa bari ngeen baal ma cax ba fen boo xamante ni nit ki da koy fen ba gëm boppam ci fen nga xam ne ay scénario luñ teg la rek ay scénario nit gi di suyee lix di suyee jëkkër ji di takk 10 millions di ko may tey mu nekk Dubaay ci série bi bu ginnaaw subaa mu nekk Allemagne ginnaaw soo mu ne nga xam ne moom day dem ba jàpp ni sax maanaam ci lix la nekk léegi nag ki koy seetaan bu génnee ci mbedd mi loolu lay doxee moom loolu lay doxee problème yi mu yanu bor yi mu am nga xam ne lim doon suyee moo dem ba yóbbu ko ci mënatut a jël taxi mënatut a dugg ci biis yi force dafa war a am oto nga xam ne léegi jàpp na ne buy am borom kër wërta dafa war a mën a sëy koo xam ne faw da koy dugal ci appartement boo xam ne 1 million lay fay par weer appartement bu luxe wutal ko ay jànq yoo xam ne ñooy nekk ci biir kër gi di ko liggéeyal te dafa am ñaar yu mat a xàmmee surtout fii ñu nekk di fi jamono toll sëñ Cheikh naa dafa am teraanga buy jur toroxtaange maanaam toroxtaange boo xam dañ ko woddee teraanga nit ñi dañ ko war a xàmmee loolu dinaa ko faram-fàcce toroxtaange bu ñu woddee teraanga mooy nit koo fekk nga mën koo takk dugal ko ci kër gi muy sëy nga dem jëlal ko appartement boo xam ne 1 million nga cey fay meublé appartement bépp wutal ko ay jànq mu yeewu midi wala 1 heure ay xaritam di ko fekk si ci biir appartement boobu noonu léeg-léeg nga may ko 1 million léeg-léeg nga may ko 2 millions ci misaal nga xam ne am na fukki xaritam yoo xam ne moom kenn dootu leen takk ci àddina parce que lii kii am dong lañ teg seen bët bi léegi gis nga en général boo gisee kuy defee noonu xamal ni nit ki dal ci kuu la nit ku xëy dal ci dara bëgg koo noose benn diggante mu seet jigéen joo xamante nii nit ku matérialiste la mu takk ko ci loolu nekk ak moom wala sax du ko jot a takk bu demee ba doyal wala kuuba lam manoon mënatu ko sëy boobu moom keroog foofu lay yem léegi te tàmbal na la train de vie boo xamante ni góor moo mën a jógee ci appartement bu ñuy luyee 1 million demaat ci néegub 50 000 mais jigéen moom fi ko ay xaritam di fekk day continuer naa forcé di lijjanti lu ma mën a fay sama appartement tàmbali ngaa yor sa bopp léegi léegi nag diggante boobu xam nga ñaar la lay jural dina la jural ñaar mooy ku la wër ta xam dina la xam mooy ku la wër ta tiim dina la tiim ku la wër ta xamal koo xam ne sëquleen woon may ma wala lebal ma dana la xamal moo tax damay wax ni fii Dakar fii buñ demee ba la 5 jàpp la 10 li fi jigéen di yomb période yooyu lay gën a yomb ay waajile mu baamuwaat ko diggante le 5 jàpp le 10 waaw période jamono jooju lay gën a yomb parce que ñi ci ëpp dañoo loué ñi loué bu dee 100 lañ 50 yëpp liggéeyuñ dara 30 yi seen salaire mënuñ cee fay kër dund ci 20 yi képp ñoo mën a am salaire ak liggéey boo xam ne mën nañ ciy fay seen kër di ci dund di dese dara mais jigéen koo xam da nga loué uniquement
amul lenn loo xamante ni ci nga yaakaar ni moom nga mën a yoree sa bopp ci lan ngay dund mooy naa dem ci Radisson naa dem teeru bi naa dem Pullman pour tase fa ak benn waay bu am xaalis man waxuma daway ñàkk ambition gi xew léegi nga xam ne léegi yow da nga gëm ni léegi da nga war a mën a tase ko yor dara ba milliers yi ñu yor dara dem toujours boo solo fa nga jëm donc daara bi nga xamante ni moom am na dépense bu sax boo xam ne ku luy jëw min mën na laa jox dépense oh wax jaa ngay dagg de ku lu yow min mën na la appel bu am bu ñëwee du kii ay waa ji kii def naa ne pas déranger donc daara bi nga xamante ni mën naa am dépense bu sax ku lu yow min mën nga koo gis dina sàmm xaqi sa boroom ci yow nga xam ni dina yëg ni jaamub yàlla la yor dina yëg ni jaamub yàlla la yor dina yëg ni kii dafa bàyyi ndey bàyyi baay bàyyi frère bàyyi sœur mu yëg ni moo war a doon ndey war a doon baay war a doon frère war a doon sœur mais kooku da nga koo xeeb yow waaw da nga naan borom caay jeeg yaa ngi koy dàq ca may gu njëkk ga te may gu njëkk may gu dëkk ku gën ay xam nga lu tey ni nga koy dàqee xam nga mooy lan Ibra Faty moom man na laa yor ci kër gi boo amee fukki junni may la boo amee ñaar fukki junni may la pourtant yow fukki junni ak ñaar fukki junni yooyu mën naa mat 10 millions mais ñoom xam nga kan lañ considéré ki tappale ba dajale benn 500 000 francs joxonde leen ko globalement dañ naan kii mooy borom xaalis te pourtant yow li nga ko joxagul téeméer na lool. am na teew rek. li teew moo tax sëy yi di tas. parce que sëyu naxante la ba pare ñenn ñi pare wuñ. matériel oto kër appartement ñoo xamante ni dañuy dem ba àgg ci bu njëkkee dañ lay takkalee mboolem koo amoon. ndeysaan. mboolem koo amoon te am na ñoo xam ne dañuy dem ba ñi am dañuy dugg ci seeni pas-pas. màggal gi jub ñu naan la xam nga nii ngay def loo am jënde ko ay nag sëriñ si nga topp te am na jigéen góor ñoo xam ne jigéen dafa mën ci ñoom dara. dañuy dem ba seeni pas-pas day wàcc ñoom ñëpp te lii ma lay wax amagul kenn ku jigéen ju ci jaar yoo xamante ni tey dem nga ba taxawal addina am lépp ñu ne ci yoon wi ma jaar ci la jaaroon ba am ko mënta nekk. bu ko defee ñoom Mama Rabi ñu doon sëy ñoom soxna Aram ak ñeneen nga maase ak ñoom léegi sëy nañ fi ba am ba tàmbulee am doom yu leen mën a noppal ñoom. nga yow te weesoogoo dem ca sëñ Bas wala sëñ Cheikh naa mu sëñ Saliou ne ko man daal fi mu toll dama bëgg nga ñaanal ma gis borom kër ma gis waxatuñ ma am de ma gis ku ma am jël te pourtant gisoon nga ku ne. te jamono jooju ña nga naan soxna Aram Fall taawam ba yóbbu na ko Màkka suba lay ñëw. suba lay ñëw nga tàmmal dafa bokk maag yaayam a maase naa mais yaayam dala raw parce que ñaari coono lañ tegoon. ñaari coono yaay yanul doom yi seen coono yow nga dikk jël bànneex tànn ko say doom war a yenu seeni coono kenn xamul loolu lu muy firi ba pare sëy gis nga sëy dafa laajutul jamono ji démb li ma la wax ni démb waxtaane naa ko ci ab conférence am na maire yoo xam ne kër guñ dugg buñ génnee xale ba fay sëy laaj jëkkëram lu mënta am na xarit yoo xam ni waxtu wuñ seetsee sa jabar buñ génnee sa ñu laaj seen jëkkër lu mënta am parce que ñoom ñoo koy wax ne ko ñoom ñoo naan waaye yow sa néeg bii kon yow ndekete bopp ba léegi matelas bii ñu tëral ci suuf ci ngay tëdd ba léegi sa jëkkër jëndagul la chambre à coucher ñoo naan la waaye yow ana sa jànq nga ne aw ma jànq ñun la di sayt amoo jànq loolu kon yaa ngi ci loolu ba léegi ana sa nangam bi ana sa nangam bi ana sa nangam bi ana sa nangam bi sol la ci ba nga fees dell léegi nag boo génnee da ngay gis mu commencé di jàmbutu man de moom wax dëgg yàlla sonn naa sama loxo yi ni mel sama tànk yi sama kii bi ndësën gii ba ma ci delee tëdd fekk sol nañ ko ba mu fees del te pourtant moom mi ngi woon ci jàmmam sëy du matériel jàmm la Ibra Faty mën naa bëri xorom saf xorom lool ci biir këram jiboog soxnaam lool gis nga jàmm jooju day remplacer alal mais alal mënta remplacer jàmm boo ci boolee doon murit boo xamante ni waxtu woo jullee gee ba sëlmal
ba def say askar ak jàng say xasida reer boo ne ñolong ci kaw la jub taliba seen njano xawma lañ koy waxee seen ndox ma nale boo demee baag doo fekk dara dellu siwaat leen seeni xel te dellu siwaat ci daara ji te dellu siwaat ci donga yi waaw kay dugg ci murid yi ak gaay yi dugg ci bokki taalibe yi ndax am na fi mu toll nii am na bokki taalibe yoo xam ne ak ñoo am pas-pasu bu yor ak ñoo am pasteefu bu yor te dañuy xam ne dañuy am barke parce que ku mel ni sëñ Seexuna mi di jàng alxuraan lu man di jàng xasida yor turu yàlla di ko wërd moom wóor na ko ni bu dundee dina am barke mais ki yàkkamti tay mooy waral nga dem ba xëy suba gis ko moo yori kër yori oto fekk lam doon liggéey bënd na mais nangu ko woon a xaar xam nga sëñ bi nga baal koy expliquer naan la lépp ngi ñëw yow ay ree la lay def nga naan kii dafa dof lan mooy lépp ngi ñëw maa ngi fàttaliku bi may def bac dama daan dem ci marché Mbàkke bi di jaay jën ndeysaan di jaay jën nag yow mii xaw ngaa dee de jën laa doon jaay di taasu naan sama lépp juróom fukk xam nga dama wax sa xorom saabu jën juróom fukk ma naan sama lépp juróom fukk waaye du mën a kenn ba mu nangu jamono jooju mukk ci àddina bu ko defee nag xoola yow yaa ngi liggéey sama genre gi la ñuy dajeel ñu ami mbasin mën a sangu mën a diwu mën a am iPhone 17 nekk trompeur yoo xamante ni wala ñu ami costume nekk trompeur yoo xam di làkki tubaab naan la sama conteneur bi démb dama guddee bureau après sama assistante bi nangam naam sama secrétaire bi yàq du suma liggéey nangam nga naan waxul dëgg léegi imagineel jaaykatu bi jën ñëw di jëmaat lakkal la français ma ci tàngal lakkal la français ma ci tàngal coxom ci rek te naa fekk yee fi gën a dégg tubaab nag waaye merci bala donc ba di xoolal di làkk tubaab yoo xam ne seen gémmiñ gi duñ ko ñepp nu ne lañ koy làkk léegi imagineel man jaaykatu jën bi ma dajee kooku ci as ndaw xam ne àdduna rek yàlla wutul dara maanaam man sama jour booba gàcce gi ma nar a am maanaam buñ ma xoolee naa ma toppal feeg sa xetuk jën maanaam buñ ma xasee ba te pourtant man maa ngi gëm ne maa ngi sàkk lu lew maa ngi jàng di góorgóorlu maa ngi jéem a góorgóorlu ci sëñ Tuubaa te bis dana ñëw lépp bënn comme ni nga ko waxee léegi nag kooka day topp ñooña ñu koy fooyee di ko fooyee ba xëy gis la nag ngay commencé tabax muy jëm kaw la ñooña man nga di ko man mu bëgg nag di commencé réccu nag fekk yaa ngi tàmbali loolu lu jar a bàyyi xel xaar damay waxtaan ak sama benn xarit bu jigéen barki dem ma ni ko yéen suñ toll nii yow bi jamalay xam booba maanaam ku mel ni man ñi mu wut a taxaw di la wax lu jëm ci wàllu mbëggeel ndax booba taar bi ma di ko waxal seen carrière bu gàtt taar bi ak ni mel ak lii fay di ko ci ay kilifa ma ne ko man fii may waxee ni jamono jooju ñi ma la wax te jamono jii man wóor na ma ni dépassé naa man wóor na ma wóor yàlla ni yow boo doon génne dara di ma ko jox mënuñoo nekk parce que dama la dépassé bu yàgg noonu lay demee ci lépp léegi nag li lay tardeel yow toujours da ngay jàpp ne ka nga doonoon ay 2016 2015 moom nga doon ba léegi fekk jigéetoo koo doon man ngaa taxaw ci seetu nag gis taar bi gis xeesaay bi gis lépp mais gis nga jigéen li ñuy bëgg ci moom lu muy gën a jëm mag bu yàlla taxut loola day gën a wàññeeku forme beeg lépp mën na fay nekk mais liy jeex ci moom ba kenn dootul am ci moom soxla moom dootu ko xam loolu góor moo koy xool xam ko ni ngay xoolee góor nii di bëgg ak leerug yàlla ci moom gis sëñ Seexuna xam ne jaamu ko te yàlla ngay bëgg loolu te moom sax li ngay bëgg ci moom du ko xam fi ne jigéen léeg-léeg am lu jeex ci moom tàkk te du xam ne loolu jeex na ci moom mais ki koy xool moo koy xool xam ne carrément kii dara nekkatul ci moom. nga xam ne forme bi fiy des mais fond bi dem na. jeex na secret bi dëgg sawara wi li ngay xool sëlër bi di tàng di dugg ci sa yaram yi nga yëg ni am na lu lay xool loolu moom day jeex tàkk ci moom bët yi mu koy xoolee nag mën na fee. mooy day sàppi te du yëg ni sàppi na. du ko yëg mi ngi wax. day sàppi. te gis nga naa la wax dara de gis nga dëkk bii ma gis nii jamono jii nii jigéen ju ci bëgg réussir sa àddina dawal wuti borom kër. dama koy waxtaanee toujours ñoom fii man xam nga dongoy jigéen rek la ma yàlla jagleel. Dakar gii ñi fi rafet ñëpp may seen sëriñ. loolu la yàlla dogal. léegi gars yi commencé laa woo téléphone de daan sëñ bi moom mën a. foo seen ci télé bi mu rafet rek sama njaboot la bokk. gis nga dama leen di wax toujours ne la. ku bëgg réussir dawal wuti borom kër. xam nga lu tax. tey bu fekkee ni yow da nga nekk jigéen dëkkal sa bopp.
di dundal sa bopp même bu dee yaa ngi liggéey yaa ciy jox sa bopp dépense yaa ci jënd yére yor yaay dimbali say waajur yaay dimbali nangam tey boo amee borom kër mu fat la di la jox dépense bu doy di la dimbali ca kem kàttanam ngay góorgóorlu la ngay liggéey ku su ne yoo léegi loo amante ci liggéey bénéfice la di billahi ndax liñ ca waroon a def lépp am na ko warlu di ko def ci am na ci jigéen ñoo xamante ni li ñuy góorgóorlu di liggéey lépp xam nga kan luñ ci jublu seen borom kër lañ bëgg a dimbali am na ñoo xam dañuy dimbali seen borom kër ci sutura ndeysaan tabaski gii jàll xam naa man mbokkum taalibe moo xamante ni maanaam xaalis bi mu yónnee woon jabaram ci tabaski bi pour mu defaru ci ndaw si dafa denc xaalis bi ak lu mu dencoon jëkkër di ñëw tabaski si Sénégal ba war a dellu États-Unis seeraayu billet yi ndax coupe du monde bi jàpp ak yeneen ndaw si jim boppam moo dajale lam ko joxoon ci tabaski bi ak leneen lum dencoon jox ko jëkkër ji allahu akbar loolu man gis naa te xaalis bu lew la ko jox nga xam ni borom kër yi mënatu ci xam nga lu mu ciy man bàyyi naa la ak yàlla jooju ay bu ci doom soso mooy gone yi nga xam ne luñ dugg génn ci day mel ni kuñ déclenché xoola luñ dugg génn ci nga xam ne yow boo ànd ak ñoom mën ngaa wedd yàlla sax da nga naan man ñii lu la yàlla faral leer luñ def mu réussir yow luñ def xoola da ngay xëy suba dugg ci marché bi di jaay suba ba ngoon dañuy nelaw ba 11h wala midi ñu dugg ci marché bi li jënt benn 500 000 génn dem seen yoon lekk ko ci guddi gi xëy suba ñëw amaat yow da ngay dem ba tàmbalee wedd yàlla naan waa ñii moom kii fekk dara dafa am yaayam moo bettoon baayam ci moment boo xamante ni moment bu doy war la bu kenn mënutoon a lijjanti mu lijjanti ko sëñ bi imagine toi tey man bu dee loolu la ma dama war a lebi sama xarit waxuma la sa borom kër nga xam ne ak ñaanam ni mënee dal ci soxnaam bu kontaanee waaye mama yu mel noonu nga xam ne mama yu historique la doomu aadama bi rek boo ko fekkee ci ay jafe-jafe xettali ko rek waxuma sax ma àggati ñaanal la waaye mbégte mi ngay def ci xorom ak teggi njàqare googee ak niveau bi muy yegg kooku dana wuute ba ko defagul sëñ Cheikhouna sutura si nag tey jii man yow sama xarit nga mais am na loo war a xam am loo warut a xam tey jii su ma demoon ba lang gi daaraw daar mais damay ñëw leb la te pourtant mënoon na ma dund ba dee te doo xam lu ma am wala lu ma ñàkk sama soxna wuutuma ca loola nga xam ne suturaal na ma tey ba sëñ Ibrahima Faty mi sama xarit lébu ma ko abbu ma ko ñaanu ma ko kii yàlla mën na ko bañ a suturaal day feeñi xalaa kulli xaal day feeñi loolu kay résultat bi kulli xaal day feeñ man dama tiit ci ni ñuy sëyee léegi ba léegi man sax damay dem ci barabu sëñ bu mag bi léegi dama naan sëñ Tuubaa sama njubug doom ak seen barke maa ngi lay ñaan nga waralul ma ko parce que man lii ma gis lii jigéen ñi li ma gis lii sa barkeb doom kooku aj seenub liggéey mais say doom dañuy alku dëgg la de ndax pour nga gis ko xam sax li ko tax a jóg lu mu doon man naa saa Tuubaa mi de nee na baayam moo ko wax ci noppam ne ko gërëm naa sa yaay man am naa yaay way jur woo xamante ni kilifaam xam nga nan la ko daan wooyee bu jafee bu jafee la ko daan la ko tudd bu jafee nga xam ne bu mbir yi méttee rek mu taxaw waaye bro bu jafee loolu wax la de bu jafee lu doy waar a ngi noonu moom bu mbir yi jafee rek mu taxaw régler situation yi kooku mooy ñooy ñi nga xam ne seeni doom da ngay dem ambassade Amérique ñu dàq 19,000 personnes may leen ñoom ñu wan la passeport waxoon visa réew yëpp ngi ci nekk te bëgguñoo dem fenn parce que li ñuy wuti ci réew yooyu ñoom Sénégal la ñuy toog di ko am. nga naan ñi ay njabarkat la ñoo. nga naan ay njabarkat la ñoo nangam ak nangam fekk amaana duñ takk sax téere. ngërëm sëñ Moussa Ka dafa waxoon ne Cheikh Bamba noonu na gaa yi sàkku leen ngërëm ba am ngërëm di soog a yittewooy dërëm. koo xam ni kii dërëm da koo gënal ngërëm na xam ni bis penc ba kenn du ko yërëm koo xam ni kii ngërëm da koo gënal dërëm na xam ni bis penc ba aljanaay këram ku am ngërëm bari dërëm sax fa këram nit ñëpp ñëw di ko siyaare naa nërëm nit ñëpp ñëw di ko siyaare naa nërëm te duñ ko sañ a bañ man am naa xarit boo xamante ni xarit laa la wax li may wax nii je parle ak connaissance de cause ñooy dañuy ànd moom ngénteem way juróom bu jigéen moo yeewi am xaram jox ko baayam yaay la sax tabaski mu jox sama papa addiya xar tabaski naka jekk ci laa judd ci laa ko xam waaw baax na léegi tey exemple bi ma lay jox
kii doomam ay magam yu góor yi war a tabaski moom bu waroon tabaski nan la ko xarum tabaski di jafe sama baay bi ma jur man dafa am lu mu ñu wax daf ni sëñ Fallou daf ko waxoon ne ko ma dañ ñi barke bàyyi koy joxe sëñ Fallou ni déedéet barke bu doon bàyyi koy joxe doom jëm gën a noon ndeyam la koy jox daan ne waaye barke nag des na ko amee ci bàyyi mooy yow sa jëf moo lay may barke bàyyi dama lay nettali foofu dara waaye moom mooy yëkkati barke bi nii ma ngoog dama lay nettali foofu dara tey sax damay laal baaram sama waajuru jigéen suñuy nopp bi mu ci sama kër waajur bu góor sama maam dafa taseeg sama waajur ne ko sëñ bi mu ne ko Mbàkke mu ne ko dama laa bëgg a jox sama doom ndax yow xam naa ne ku la jox doomam dana ci am sët yu mokkal alxuraan xoolal la mu doon wut moom loolu dong la ci doon wut waaw tey loolu na day baax ngeen dóor seen baaraam seen dënn bu kaamil bi lakkoon man damaa toog fii bind ko tey jii sunu waajur bi mu génnee àddina laataa ñu koy génne doomam ju ne da ngaa tari ab kaamil la ilaha illallah sëñ Fallou sama baay moo ma wax ni ma sëñ Fallou fekk boobu dañ maa jox benn oto buy jar 12 millions mu ne sëñ Fallou daf ni ko woon bu dee nawet alxames du ngeen ko jàngale altine du ngeen ko bay boobu mi ngi jaare mu ne ko alxames ju nekk naa la gis bu dee nawet bu dee noor altine ju nekk naa la gis sama baay ne daanaa xëyee njaareem booba saxaar gi fukki dërëm la ñuy paas du ma am paas mais damay xëy suba génn julli fajar génn sama kër boot samay loxo di tari alxuraan ba àgg Touba nga xam ne bu may dem ab kaamil lay tari ci yoon bi doxee njaareem ba Touba ngir wuji sëñ Fallou daan ne sama jéego yooyu ma daan dox ngir wuji sama kilifa moo waral seen oto yi loolu ku ko lebal doomu sëñ Touba oto mën naa jafe say doom muy sëy rek ay waa jële léeg-léeg nga gis benn waay bu toog lu ne mu di ko am liggéeyu day fayu baayam moo liggéeyoon wala yaayam moom day toog rek di ko di fayu kon faw loolu ñu waxtaane ko dimbali ci nit ñi ba ci sa soxna tey jëwriñ xam nga soxna yi léegi ab sëy niñ ko bëgg a jàppee mooy dañuy ñëw rek bëgg a góob bëgg a déqi dem togg di cere te ab sëy da ngay ruuj boo ruujee bu sa kàttan bare nga raado soog a ji mbay ma bu mokkee loo déqi di nga muuñ mbay ma bu mokkee loo góob di nga muuñ mais sëyu léegi maanaam ñi leen ko waroon a wax dañ leen kaa waxatut tey bët bu sebbi la bët bu sebbi forlu mooy tax nga forlu mooy tax nga foru te léegi ndeysaan balaa ngaa ñëw luñ lay njëkk a wax loo am te appartement bi ñaata néeg la sëñ Cheikh naa gis nga arab benn Basiir gis naa léegi sëñ Ibra Faty balaa ma koy fàtte tey jii ci minuit la sama anniversaire ngeen bàyyi ci xel waaw beneen ci toppit mooy comme waxtaan nañ ba soxna yi fi ne tàng nañ xam naa ne ñoom jamono ji ku ci gis ku baax rek da nga ciy daal di dugg yéen ku ci jekk te na nga xam ne murit bu bëgg a dolli këram a ngi nii waaw maanaam fii ak màggal ku ci jekk rek bu defee man moom damay tàkk moom mu loolu wax ji féete boor waaw murit yi kay amuñuy caaxaan moom fas rek dugal ci kër waaw fas rek mbaa bàyyi léegi ñun moom nekkatuñ ci ñun dañuy fas rek une semaine daal dootu ko mat léegi moom man day bëggoon naa ko waaye dama jaayante ni su ma dee takk laay joxaat may gu njëkk moo tax mënatuma ko waaye am naa daara joo xam ne kenn dëkkagu fa yow moom mën naa laa wutal yéen moom ku bëgg na ma woo rek mu wutal la loolu du problème bàyyi ba raabi ne ko mu bàyyi noonu rek soxna saa ngi commentaire ci suuf de li nga wax ay dolli moom da wax dolli waxu ci dara kan la mama daan waaw non moom dama koy dëppal dàll wi am naa dàll woo xamante nii secret dàll woo xam jigéen boo ko dëppal daa mujj moom bu soobee yàlla comme ñëwuma woon ca kon yow sëñ Bass yow xamu ne woon ni nga amee xam-xam li ma lay fekk ci live bi yëpp xamu ne ni nga amee yow nga ni woon dañ maa war a wàcc live bi yow yaa ni woon dañ maa war a wàcc yow de sa xam-xam rafetlu naa ko non mama macha allah non sëñ Bass yow sëñ Bass foo jàngee da nga am xam-xam jaarem kooku nga nangul ma ko moo tax nga am xam-xam dama bëgg ba Ibra ëpp ma mat merci beaucoup Ben Basir te mënumaa yore benn mu yore benn li fi doon wax yëpp ay caaxaan la borom kat baaraam yi da mi ngi noonu rek sëñ Seexuna kese sëñ
man dama bëgg si lépp nga superviseur ma si. jaar yéemu kese moo fi wax lu seddal sama xol. yow na sa xol sedd yow kay moom wujj moom da nga ko fi tàllalaat kaat baaraam sax de mën naa koo damm. maanaam wujj yow yéex na ñëw ba sa xew ba talakaat baaraam yow. waxi sëñ Basiru gi lenn képp laa ciy wax mooy yow Rabia. wujju yàlla andu yàlla boo ko am wujju yàlla andu. bu yàlla man daal xaw ma exbaare exbaare yàlla bu ci yàlla ànd. waa technique tooga daara la koy wax di li may wax daal lenn la mooy nit du tolloog kilifaam te bàyyi bi sama kilifa la nit du tolloog kilifaam mukk ci àdduna lépp lu ñu am si àdduna rek dama bëgg séentu la si man ma soog ko am te munoo yore benn ma yore benn ñuy exéco loolu daal laa moo ma xaw a jaax jëf jël daa mel sa réseau bi normalul kay mi ngi leer jëf jël réseau bi day xoosu li nga wax ni kenn dégg ko day xoosu loolu moom duñ ko dégg Ibra benn rek incha allah ñun suñ ceexu naa mi benn laa koy ñaanal ndax soxna su baax la yor macha allah soxna su baax la yor sëñ Basir waaw Ibra Faty yaa ngi may dégg wala may leen Babacar Kebe après Babacar Kebe li may wax yaa ngi koy dégg dégg naa ko bu baax aha jëfe gi kay laay xalaat jëfe gi kay laay xalaat ma sëkk kilifa barke wàllu jëfe gi kay laay xalaat ndax dina mën a nekk Mama Rabi daal bu bëgg am jële kenn dëkku fa Daouda Pro nee na daa bëgg a denc de mu wutal la waay Mama Rabi mii ma gis day wallahi mat na ñeenti cër yëpp mata na ñeenti baado non maa ko garanti li ko saa borom may dafa jafe mu may ko waaye sëñ Basiru kay yow sa xam-xam dama kaa rafetlu yow yaag sama doom da ngeen a bokk duro yaag Mama Rabi waaw Leeraabi François ñu bokk day sama xarit nag moom Rabi Ibra war nga kaa utal de kaddu yi sëñ Basiru yi dinaa ko maye wóor na xel ni ay kalmaa yu neex la yoo xam ne kalmaa yi jël benn la di seexu naa daa yow xam naa nañ xoolaat xam-xam bi ba xam maanaam li wër te wër ala kulli xaal de mooy yow moom bu ma jugee fii bala maa tëdd ci lal waaw moom bu soobee yàlla yow moom bu ñëwoon suba la sax du sotti dama Ibra Faty dootu dégg Ibra Faty dootu dugg ci live yëg na soxla yow daal loo wax moo noonu la xam nga ne sëñ Basiru sëñ Seexuna Sekk bi ñëw ba sa xew ba di talal ay 4 baaraam di yóbbu sama fit bi ñëw ba di talal ay 4 baaraam xam nga loolu c'est pas normal di Ibra mi jël kenn du ko ñaanal benn lay am de incha allah suñu Ibra du nitu ñaar du nitu fitna du nitu coow benn rek lay am incha allah léegi nag fi mu toll nii xam naa après dinaa la woo téléphone woo sëñ Cheikhouna parce que fi mu toll nii am na lu ma bëgg nag ñu tàmbali ko jëm waxtaane ko ci màggalu Serigne Touba gi. war nañoo def live spécial waajal màggal. waaw ak itam sax waxtaan ci xam nga am na buntu boo xam ne ubbi naa ko barki démb yaakaar naa yónnee naa leen ko